asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki réew mi mbokki diaspora bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen balu xaq bu baax te di leen baal di nuyu mbooleem ko xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu gi ne yëkkati fii ci Touba Darou Khoudoss kër Serigne Djily moom Cheikh Abdoul Ahad. Li waral tamit ñuy yëkkati kàddu yi dafa am xew-xew bu rëy boo xam ne nii day bëgg a xew ci réew mi mooy màggalu Cheikh Abdoul Ahad jàmbaar ji nga xam ni kenn ku ne xam na ko ci yoonu murit muy nit koo xam ne nii lislaam xam na ko bu baax a baax a baax a baax àdduna xam na ko bu baax a baax a baax ci ab liggéeyam ci ab taxawaayam ci pas-pasam ci bëgg-bëggam. tey jii nag ñu ngi ànd ak benn télévision bu ñuy wax TH TV di télé boo xam ne nii mi ngi nekk ci internet bi di liggéeyal Serigne Touba ci lu bare ci yoonu murit. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene tàmbali di ñaan yàlla lépp loo xam ne rek yéene nañ ko ci wax suñ borom kàttal na nu ba mu doon loo xam ne nii lu tegu ci yoon la, ndax li gën a jafe mooy jàkkaarloo ak i caméra di wax wala ay nit di la déglu ngay wax. waaye nag ki ñuy waxee ak ki tax ñuy wax nit la woon koo xam ne nii képp ku wax jëm ci moom rek suñ borom mën na laa kàttanal mën na laa dimbali mën na laa suturaal ba li ngay yéenee wax ci moom suñ borom teg ko ci yoon. di nuyu mboolem ko xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax di siyaar mboolem bokki taalibi yëpp ak bokki julli yëpp rek fu nit mën a nekk te di nu seetaan di bàyyi xel rek ñu ngi lay nuyu bu baax. xam naa tey jii képp ko bàyyi xel télé bi rek incha allah rabbi di nga xam ni ñu ngi dëgmal bis boo xam ne nii bis bu jara waxtaane la, bis la boo xam ne nii bu jara bàyyee xel la. xam naa dañuy bañee guddal dañuy bañ yaatal ndax ñi ngi ànd ak ay bokki taalibe yoo xam ne nii kenn ku ci nekk war na ci mën a yaatal bu baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne moom lañ fas yéene def, ndax ñu ngi fii ci kër Serigne Djily moom Cheikh Abdoul Ahad moom it di kenn koo xam ne nii ci njabootu Cheikh Abdoul Ahad la. waaye nag bala ñoo gën a sori dañuy ñaanal Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad suñu borom dëgëral ko bu baax te yàggal ko fi moom mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp muy gu góor muy gu jigéen. mi ngi feggoog Serigne Mouhamadul Fati suñu président daayira bi nga xam ni ñiy toog di ay membre nekk ci daayira Taysirul Ansir mooy président bi. ndongo li yor kàddu gi mooy Abdoul Ahad Mbaye mi nga xam ni mi ngi nekk ci organisation bi di président bi. feggoog Serigne Salif Mbacke Kajoor moom it ñu ngi koy siyaar baax di suñu Serigne di suñu xarit di suñu lépp. feggoog tamit ak Serigne Khadim Mbacke di doom ci Serigne bi moom it di jàmbaar joo xam ne nii kenn demul mu des. kon daal tey képp koo xam ne bàyyi nañu xel incha allahu rabbi danañ ànd ak yéen waxtaan bu am solo woo xam ne nii lépp ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad lañ koy jëyal jëme, lépp ci jëfi Cheikh Abdoul Ahad lañ koy jëyal jëme, lépp ci liggéeyu Cheikh Abdoul Ahad lañ koy jëyal jëme. kon bala ñoo sori dañuy jox Serigne Mouhamadul Fati président kàddu gi moom it mu def présentation ñu continue liggéey bi. kon Serigne Mouhamadul Fati bismillah. aousu billah bismillah inna waliyallah ma tawfiqi illa billah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa mawala. mbokki internet yu TH TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara ñi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci biti réew ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen dokkeel ci xew-xew bu tedd bu màgg bi nga xam ne moom la ñu dëgmal mooy bisub Cheikh Abdoul Ahad. balaa ñuy sori dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak ñi mbokkal Serigne Touba. di ko ñaanal Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad ak i rakkam, waaye noonu lañ koy ñaanale suñu sëriñ suñu wasila suñu buntu ci Serigne Touba Cheikh Abdoul Khadir Mbacke almashoor bi Serigne Djily Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad. ñu koy ñaanal bu baax a baax sunu borom gën koo dëgëral gën koo kàttanal yàggal taxawaayam ba naal yi nga xam ne am na ko sunu borom dimbali ko mu àggale ko ak sagoom te lépp ñu ànd ko ak moom. kon ñi ngi taxawlu foofu ba kàddu gi dellusiwaat ci ñun incha allah. jërëjëf Serigne Mouhamadul Fati ci
nuyoo bu am solo bi nga xam ne nuyoo nga ko ci liggéey bi ñuy door di ñaan yàlla suñu borom kàttan nañu ba lépp loo xam ne rek fas nañ ko yéene def lépp suñu borom kàttan nañu ban man koo defee ni ñu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa kon xam naa dañuy jox suñu Serigne Salif Mbacké moom it mu nuyoo bu ko defee ñu continuer liggéey bi kon Serigne Salif bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci sunu seen site internet bi di TST fii ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di am kontante ak mbégte ci bokk ak yéen jotaay bi muy jotaayub diine di jotaayub fàttaliku nit ku baax koo xam ne ku mat di fàttaliku la muy Cheikh Abdoulahi Lahat Mbacké ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ndokkeel di nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifay bërëb bi muy Cheikh Mouhamadul Mourtada Gaye ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp di nuyu bu baax a baax suñu kilifa Serigne Jili Mbacké ibn Cheikh Abdoul Ahad di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barkeb Serigne Touba ak mboolem njabeetuk Serigne Touba gi di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko te dëgëral ko ba yéene jim am ci liggéeyal lislaam suñu borom may ko ci lu kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi nuyu bu baax kilifa yi fi teew Cheikh Mouhamadul Fati mi nga xam ne sama jëwriñ la ci kër gi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbaye mi nga xam ne moo yor présentation bi ni mu ko waxee di sama xarit di nit ku baax di nuyu Serigne Khadim Mbacké moom Cheikh Jili mu Cheikh Abdoul Ahad fas yéene ñëw nag waxtaan ak yéen ci jikkoy Cheikh Abdoul Ahad ak ay jaar-jaaram ngir ñu mën koo jariñoo kon ñoo ngi leen di wax ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax ñoo ngi jégalu ñëpp tey ziare ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Salif Mbacké Kajoor ñu ngi lay jaajëfal baax ci présentation bu am solo bi nga xam ni def nga ko ci liggéey bi ñuy door jëmee ko ci waxtaani Cheikh Abdoul Ahad di jàmbar joo xam ne nii kenn ku ci nekk war nga joyal say kàddu jëmee ko ci moom ndax ku ko mate la ñu ngi lay jaajëfal baax ci nuyoo bi ak ci présentation bi xam naa dañuy jox Serigne Khadim Mbacké mooy mu def nuyoo ñu door liggéey bi kon Serigne Khadim bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi siyaare mbokki télé bi yëpp di siyaare bu baax ñoo fekk ci maanaam jotaay bi di njiital sëñ Mouhamadou Fati Cheikh Abdoul Ahad Mbaye sëñ Salihu Mbacké Kajoor di ñaanal sëñ Jili Mbacké mu sëñ Abdoul Ahad yàlla yàgg na ko fi loolu te ana ko wér li mu naan liggéey suñu Tuubaa lépp suñu borom defal ko ni mu amee ko ni mu ko bëggee at ko suñu Tuubaa. jërëjëf Serigne Khadim Mbacké moom it kenn la ci njabootu Serigne bi ñu ngi koy jaajëfal baax ci présentation bi nga xam ni def na ko ci émission bi nga xam ne ñu ngi koy door di ko jaajëfal baax a baax xam naa dañuy tàmbali liggéey bi bu ko defee ñu bàyyi ko rek mu yëkkati tuuti ay xasida bu ko defee ñu ubbee ko jataay bi ndax kenn ku ne xam ne ni jataayu murit li koy ubbi mooy xasida waaye li koy tëj mooy xasida kon Serigne Khadim lay bàyyi rek nga yëkkati ay kàddu yu xasida bu ko defee ñu door ko ndax kenn ku ne xam ne ni jàmbaar ji ñuy waxtaane tey jii di Cheikh Abdoul Ahad ku bëggan alxuraan la waaye ku bëggan xasida la kon Serigne Khadim bismillah. Abdoul Ahad yal na saw fan gudd Mbacké nga wér tasax ci jàmm ku yiw ak jaamu yàlla gu wér Abdoul Ahad yal na saw fan gudd Mbacké nga wér tasax ci jàmm ku yiw ak jaamu yàlla gu wér farlul te wey yal na ngay far dog gu sedd sa xol te mucc ciw ayakum dog sax ci def loola war toppal sa mag Mustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mag la mat ñépp sëriñ ta du war jëfal te bul faale nit bul geesu nit ci sa jëf na yàlla tax ngay jëf ak yónneen ba ak kala jul kalay manal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf te kooka nag moo di rabbul arsi yàlla nu yor yar bi nga am yor kabiir ak biti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak jur sa baay a gën ñépp tab yar dong dong la yor yaral yaram ba te koo gis dee ka yeewa ko yor sa baay a gën ñépp ngir ab yar da lay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar lool te doo mosu yar du yëkkati bi yar ji teg nit waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar a kay janni ka yeewa ko yor faxal taraw am nga ak yóbbal faxag rawa des ngir baaxi mbokkat yi ab yóbbal na it taji saral tewey dëgg bul yam ci nijaay ak i baay ak ndey di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar foo seeru kuy foo ka doyloo ab cëram na nga wut loo dolli yow fi sa cër bii ndax nga am cëri cër regaayub jàmbur ku koy doyloo ba lekku la xam buurub aras ka far ak ñun ñépp yal nanu far te yal na nuy wee kay jëm kaw di dolli ku ndam ba jiitu waa kaw te nangoo suufe kuy amutul
Abdul Ahad yow sa yéeney bopp yal na la dal loo bëgg yal na nga am loolee te ngab ko bu wér Abdul Ahad yow sa yéeney bopp yal na la dal loo bëgg yal na nga am loolee te ngab ko bu wér way wi sëriñ Mbay Jaxate moo ko wayoon sëriñ Abdul Ahad mu nekkoon ab soññee. jërëjëf sëriñ Xaadim ci bayit yu am solo yooyu nga xam ni ubbee nga ko ci Cheikh Abdul Ahad te sëriñ Babacar Jaxate ñu gën koo xam sëriñ Mbay Jaxate defoon ko ci Cheikh Abdul Ahad jàmbaar ja am na solo macha allah kii ngeen déggal mu doon yëkkati bayit yi sëtub Cheikh Abdul Ahad la ndax doom la ci sëriñ Jili moom Cheikh Abdul Ahad xam naa dañuy door liggéey bi jëkkante waxtu wi sëñ Mamadou Fati mi nga xam ni mooy suñ président daayira wax nañ leen ko bi ni door liggéey bi di daayira Taysirul Ansir bi nga xam ni moo ne fii ci biir kër sëñ Jili moom Cheikh Abdul Ahad di daayira boo xam ne nii dañuy liggéeyal sëriñ Touba ci biir kër sëriñ bi du lu yàgg Mouhamadul Fati ñu jox ko mu def présentation boo xam ne waxtaan boo xam ni lépp lu waay xam bëgg xam ci daayira bi nga xam ne moo sosoo biir kër sëñ Jili ngir wàccaayu màggalu Cheikh Abdul Ahad gi boo dégloo sëñ Mouhamadou Fati dana la ko wax kon xam naa bala ñoo sori ci kàddu yi dañuy jox sëñ Mouhamadou Fati bu ko defee mu door li nga xam ni moom lay mooy waxtaan wi sëñ Mouhamadou Fati bu ñu bëggee xam lan mooy taxawaayu daayira bi ak lan mooy pas-pasub daayira bi ak lan mooy bëgg-bëggub daayira bi ak lan mooy maanaam li nga xam ne moo jëm ci kanamam ak lim romb sëñ Mouhamadou Fati kon loolu ñu wax. jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Mbay ñu ngi lay siyaare waat bu baax di la gërëmaat di dabu ab nuyoo rek ci suñu sëriñ Saalihu Mbàkke ak sëriñ Xaadim di rafetlu bu baax a baax bayit yi nga xam ne moom la fi yëkkati ki ko yëkkati war koo yëkkati fi mu ko yëkkatee moo war ko fay yëkkatee macha allah kon boo ma laajee nag ci daayira bi taxawaayam ak jubluwaayam danañ ci sawar bu baax a baax ndax daayira moom lii objectif am rek mooy bennale boole ak dajale loolu nag bu amee ba noppi dafa am fu muy jëm waaye nag bi ci gën ci ñun murit mooy liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa te ñun nag suñu daayira bi liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa moo ñu tax a jóg kon balaa ñu cee sori dañuy sant mboolem membre boo xam ne bokk nga ci daayira bi góor ak jigéen mag ak ndaw di leen beral ak cant di leen beral ak nuyoo di wax ne ci seen kàddu laay waxee tayit wax dëgg yàlla mu doon ay nit ñu farlu ay nit ñu pasteefu ci liggéeyal sëriñ bi daayira bi nag wax dëgg yàlla dañu koo sos ngir liggéeyal sëriñ Touba ci biir liggéeyal sëriñ Touba googu nag ñu féete kër sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad sëriñ bi yëkkati màggaluk Cheikh Abdul Ahad teg ko ci ñu loxo ñu ko saytuloo ak gàmm gi nga xam ne daf koy def saa sëñ Modou Fall suñ bëggee xam daayira bi ban année lañ ko sos loo ñuy wax ak ndax daayira bi tur wi mu yor nii ndax moom la jëkk na yor wala melokaan wi mu mel ndax noonu la musa mel bu ñu la bëggee laaj ci loolu lan nga ñuy wax. waa jërëjëf sëñ Abdul Ahad daayira bi mi ngi sosu ci atum 2001 mën naa ne maanaam fin 2000 jàpp 2001 ci la sosu ay tout tànk mën naa ne la ñoo ko sos yor ko waaye maa ngi tuub sax tout tànk yooyu dañ ko àndoon ak seen kilifa muy doomi sëriñ bi di soxna Aji Maam Buso Mbàkke fas yéene liggéeyal maamam gisoon ne daayira bokk na ci yoon yi gën a gaaw mu dajale ay fere ay tout tànk ñuy dajaloo di boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ci nabi di ci liggéeyal sëriñ bi ba ñun ñii ñu fekk si leen ci loola nag atum 2001 la yaakaar naa jot naa dem benn at ba ci 2002 ñun ñu fekk si leen ci biñ leen ci fekk see ñu def ñu jawriñ ci daayira bi nag ni nga ko waxee mi ngi tuddoon
muslimina wal muslimaati ndax dafa am benn daayira bu fi nekkoon bu ñuy wax nooru daaray ni boobu moo moo jiitu bii donte sorewuñ boobu it ay sëti Sëriñ Tuubaa ñoo ko taxawaloon di ci ëpp ñoom sëti Sëriñ Tuubaa la ñoon di ci liggéeyal sëriñ bi ñu demee ba gis ni daayira bi muslimina wal muslimaat mi ngi fii nooru daare ni mi ngi fii muy ñaari daayira ci benn kër ñu ne léegi nañ ko def benn mbooloo bi ñu demee def ko bu ñu ko bëggee def benn mbooloo ñu ñëw waxtaan ci sëriñ bi mu tuddee ko Majmahun Nurayni li tawhiid daayirayil muslimina wal muslimaat wa nooru daare ni bi mu tuddee noonu ñuy dox di dox ba beneen daayira sosuwaat tudd Rabiul Awal daayira boobu moom la sëriñ bi féetale woon gàmmu gi ñu gisati ni ñaari daayira ba tey ci benn kër dañu mën a booloo nekk benn wax dëgg yàlla mooy gën ndax lu kenn man mbooloo ko daq waaw ñu dem ci waxtaan ci sëriñ bi ba tey mu nangul nu boolewaat daayira yi bi mu ko boolee tuddee ko Taysirul Asir boobu nag mooy bi mu ko tuddee yàggul ndax yaakaar nañ ni ci menn at rek lay toll ndax benn gàmmu lañ fi amagun ak benn màggal muy màggal gi Sëñ Abdul Ahad gi jàll mooy suñu première màggal kon daal yaakaar naa ne daayira bi ci ay turam fi mu jóge ba fi mu nekk tey ji yaakaar naa ci loolu la incha allah. jërëjëf suñu moom Faty xam naa dañu dellusiwaat ci daayira bi dañuy continuer liggéey bi ba tey rek ñu jox Serigne Saliou Mbacké Kajoor moom it di sët ci Serigne Touba di jàmbaar joo xam ne nii ku nangoo liggéeyal Serigne Touba la ci fànn gu mën a doon rek mën na cee liggéeyal sëriñ bi loolu ndax ak bëggam sëñ bi ak yaatalam ak woyefam moom la ñuy jox kàddu gi bu ko defee laaj ko tuuti ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad Serigne Saliou ñu ngi dëgmal màggalu Cheikh Abdoul Ahad di am ñaar fukki fan ak ñett ci Korité kan mooy Cheikh Abdoul Ahad suñ ko bëggee xam ci lu gàtt nga tënkal ñu tuuti rek bu ko defee ñu continuer liggéey bi Serigne Saliou. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ba tey di am kontaan lool ci laaj bi nga ma laaj muy kan mooy Cheikh Abdoul Ahad ak lan lañ mën a xam ci moom. Cheikh Abdoul Ahad moom ku ñëpp xam la du ko ëmp ñenn yaakaar naa képp koo xam ne rek yaa ngi ci réew mi xam nga kan mooy Cheikh Abdoul Ahad kenn la nag ci njabootuk Serigne Touba gi Serigne Touba moomu nag ci boppam moo mat a xam li ko fi taxoon a ñëw. maanaam mooy yeesal sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa yónni ay yonent gannaaw ba mu bindee nit ñi ba noppi ba mu demee ba bëgguñu jaamu ko dafa yónni ay ndaw yoo xam ne ñoo fi présenté suñu borom wan ne yàlla moo ñu bind nee nañ ngeen jaamu ko yonent yooyu nag nekk maanaam téeméeri yonent ak ñaar fukki yonent ak ñeent ci ay junni ñoo xam ne ñenn ñi nekk nañ yonent yoo xam ne dañ leen a yónni ci mbooloo jox leen ndigalul ñu woote ñenn ñi kenn joxu leen ndigalul ñu woote ba ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mujjee moom nga xam ne suñu borom da ko yónni ci mbooleem doomu aadama yëpp ngir mu dugal leen ci diine l'islam lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabi'a ayatik loolu la suñu borom xam ba tax mu indi ay yonent yoo xam ne bu yomal xiyaamee nit ñi duñ ko mën a yay ci na ko lan moo tax ba nga bëggee ñu jaamu la yónni woo ko ñu ko xam ne moo ñu koy xamal suñu borom yónni ay yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu fi ñëwee ba indi fi diine l'islam ji nga xam ne moom la suñu borom reconnaître jàppe ko l'islam ndax wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu fi laaxirati min alxaasirin képp ku jàpp ci jeneen diine ju bokkut ak diine lislaam suñu borom du ko nangu kon lislaam mooy diine ji nga xam ne moo wér yonent bi nag ba mu fi jógee dafa am ñu ko fi wuutu waxoon na ci xadis bu wér ne heure bu ngeen demee ba am téeméer at xarnu bu nekk mooy téeméer at yu nekk suñu borom dana yebal koo xam ne day yeesal diine ji léegi nag nam koy yeesalee kenn xamul nam ko yeesale ak ci gan fànn la koy defee waaye suñu borom téeméer at bu nekk dana yebal koo xam ne mooy yeesal diine ji ñi fi jaaroon te nekk ay mujaddid ñu yeesal diine xam nañ leen xam nañ ci Umar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne moo ñëkk a nekk mujaddid ñëw yeesal diine mujaddid mooy kuy yeesal naka noonu tamit imaamu Shafii mi nga xam ne kenn ci borom ñeenti ngir yi la nekkoon na mujaddid imaamul Ghazali yi nekkoon na mujaddid dégg nga Suhluki yi ñii ne al Isfirani yi nekkoon na mujaddid bi mujaddid jógee ci ñooñu nag mujaddid dafa réer kenn xamaatut koo xam ne mooy mujaddid ba ni Sëñ Tuubaa ñëwee ci jamonoom dafa méngoo xadis bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne tuuba liman balaxa mi ata rabiha bahda alfi texe ñeel na ñi nga xam ne ñoo fekkee junni at ak ñeenti téeméer wax nañ ne xarnu boobu ci la Sëñ Tuubaa ñëwee jamono
ba noppi moom mu ñëw waxal ko boppam lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu man li ma tax a jóg mooy damaa ñëw ngir yeesal sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam indi ma lu bees loo xam ne dama koo keree waaye damaa fekk yoon wa yonente bi jaaroon ak saxaaba yi mel na lu xaw a raaf ma ñëw leeral ko ba mu leer ñëpp jaar ci gannaaw ba mu ñëwee nag ba def ci li mu ci war a def tukkeem boobu nga xam ne tukki na ko sababu xaybati an allaha arada an anaali minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi comme dafa ñëw ngir ñi aju ci moom mën a texe ëllëg yowmal xiyaam mu maanaam texe lislaam looloo waral mu tukkeem bi ci géej gi yëpp ba nag ci biir tukkeem yooyu nag bi nga xamee ne ñëw na Njaaréem 1912 ba am fa ñaari at muy xaama balsasin muy 1312 tombeeg 1914 ci la Cheikh Abdou Lahad Mbacké feeñ jamono Cheikh Abdou Lahad nag mooy ki njëkk a feeñ jamono ci Buqatul Mubaarak ci Njaaréem moo tax suñu Mourou Moussa daan wax ne man may taw wut waaye suñu daat mooy taw am ndax man bi ma sëñ bi di am booba demagut ci géej gi defagut fenn waaye bi mu demee ci géej gi ba am yàlla ñëwaat ci la Cheikh Abdou Lahad ñëw moo tax 1912 1913 14 Cheikh Abdou Lahad feeñ jamono ci maanaam Buqatul Mubaarak bi nga xamee ne feeñ na jamono nag ci maanaam bis bii nga wax muy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koy bi nga xamee ne Cheikh Abdou Lahad feeñ na jamono ban ñëw yëgal ko sëriñ bi da caa bég mbégte mu rëy ba tax na wax nañ ne moom ci jëmmi boppam daa génn ci keesam dem ba ci néeg soxna Mareema yëkkati ci liir bi Sëriñ Tuubaa ci boppam kaala gim kaala woon da ko muri daal di koy muuri Cheikh Abdou Lahad daal di koy leewu téye ko daan na am naa ci moom yaakaar na ngeen ma ko ñaanalal wax ci moom wax yu rëy ndax ñëpp xam nañ loolu ba mu feeñee jamono maanaam xam nañ ne aaday mbàkke ay sarañ lañ daan togg waaye Sëriñ Tuubaa daf ne gan gi mbiram dafa rëy ba léppam nañ ko def ceeb bu leen ci boole dara loolu soxna maanaam soxna Fat Silla la ko waxoon mi nga xam ne mooy wajuru Sëriñ Abdou Samad moom la ko waxoon bi nga xamee ne wax na ko loolu dolli ci nag daan ne kii fi ñëw dey maanaam képp koo xam ne mag nga ko gënee na la lu toll ne li nga ko mage képp koo xam ne mag na la gënee na la lu toll ne la nga ko mag lam la mage tudd kenn ca yonent ya ca ulul xasmi muy juróomi yonent yi gën a fort ci yonent yi mu tudd ca kenn na darajey kooku lay indaale wax ne képp koo xam ne mën nga aw turam suñu borom dana araamal saw yaram ci sawara muy Abdul Ahad nag siiw na ci ne moo ko njëkk a tudd ci àdduna waaye nag fekk nañ ci mbindum Serigne Touba fu mu taggee yonent bi ba tudd Abdul Ahad moo tax ñu ne ñu borom xam-xam yu mujj yi dañoo wax ne Abdul Ahad ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk waaye nag mosuñoo gis kun ko tuddee njëkk Sëriñ Blaat moom ak donte yonent bi tuddoon na ko waaye dawuñ ko woowee Sëriñ Blaat Sëriñ Touba dong moo ko mas a waxee te ci ay xës daam lañ ko fekk ba tax mu ne kon ku mën aw turam suñu borom maanaam araamal na sa yaram sawara ba noppi bokk na ci bis boobee ba mu ganee jamono ba nga xamee ne bis ba dellu si ne wala maanaam ci juróom-ñaari fan ñu war kaa wutale aw tur ci la Serigne Touba waxoon Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana na ko dem leen ngeen jàng fusti bi sarfil xasanaan ngeen jàng ko ñetti yoon ngeen tiflil ma ko ca nopp am naa ci moom yaakaar bis bu demee ba jot gayetu néeg de lépp lu ma bëgg danaa ko am te sama xol dana sedd ci moom loolu ña ko fi fekke woon ba tax na Sëñ Baara mi nga xam ne doomi Sëñ Touba la fekk gam fekke woon jotaay bi ak na ci sëriñ bi doxalee woon tax na mu xam ne gan gi gu rëy ci sëriñ bi la looloo waral mu jaayante ne moo ko njëkk a tudde doom moo tax ba mu fa jógee doom ji mu njëkk a amaan muy Cheikh Abdou Lahad Baara moom la ko tudde mëgante wuñ sax dara kon loolu mooy ak gane jamonoom bàyyi ko ci wajuri tat di Sëriñ Touba ak soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne doomi Sëriñ Muudu Assa Jaxate la bokkoon nekk mbaakol piir maamam jooju Sëriñ Muudu Assa Jaxate rek bokkoon na ci ay mayam mësta jaxasoog buurub adduna lépp lu mu daan jëfandikoo moo koy bayee ba ci suukar daal la ñu wax ne daw ko jënd waaye daqaar ji muy sëf ci laa xam sax ci toolam la daan ñore mësta jaxasoog buurub adduna ragal yàlla lool gëm Sëriñ Touba lool doom yi mu am yëpp Sëriñ Touba leen denc waaw ñoom Serigne Chouaïb boog Serigne Saliou ñëpp ca lañ bàyyi ko ak Soxna Aïcha mi nga xam ne moo jur Serigne Abdoul Baaxi moom Serigne Touba kon ci nii la ganee jamono waaye tamit ci circonstances yi la ñëwee jamono waaye nag ci bërëb bii la ganee jamono kon bu noppee xëy na danañ jàll ci njàngi meek yi ci aju kon ñu taxaw foofu incha allah. jërëjëf Serigne Saliou macha allah ci présentation bi nga xam ni def nga ko ci liggéeyu Cheikh Abdou Lahad ak ci gane jamono Cheikh Abdou Lahad wolof dañuy jàng jeexul sar waa jeex xam naa kon dañuy taxawagul foofu ñu continuer liggéey bi di jaajëfal bu baax bokk ci archive yi nga xam ni ñoom it ñu ngi bàyyi xel bu baax di nuyu bu baax nag sëñ Mouhamadou Mourtada mi nga xam ni moom mooy PDG bi ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddalu fanam wérale cëram te kàttanal ko bu baax a baax a baax a baax ndax sët la ci Serigne Maniaw moom nga xam ni mbokk la Cheikh Abdou Lahad ndax ñoom dañoo laal ci Mbakol laal ci Kër Maniaw
sëñ Mourtala mi nga xam ne nag mooy PDG maanaam THTV maanaam sët la ci kër man sëñ ñaaw kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ñaan yàlla liggéey bi mu sumb suñu borom kartanal ko dooleel ko ba li mu yéenee liggéey sëñ Touba suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ndax ku bëgg a liggéey sëñ Touba la mooy sëñ Mourtala mi nga xam ne moom mooy PDG bi dogal si yëpp laat mu sëriñ Chouaïbou la yàlla na fi yàgg loolu te wér ci barkeb sëriñ Touba di ci profité di siyaar sama sëriñ sama xarit soxna may bintu sëriñ Chouaïbou moom it di jàmbaar ci kër Cheikh Abdou Lahad nekk ci kër sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad di fa liggéey sëriñ Touba ndax sëriñ Abdou Lahad moo ko jële woon ci kër sëriñ Chouaïbou yóbbu ko Touba Belel ci kër sëriñ Abdou Lahad moo fay liggéey ci sëriñ Touba kon ñu ngi koy ñaan baax moom suñu borom yàggal ko fi loolu te wér xam naa sëriñ Xaadim Mbàkke moom it doom la ci sëñ Jili moom xam naa suñ ko bëggee laaj ci li nga xam ne mooy sëriñ bi dañoo bëgg tuuti mu dugal ñu ci kan mooy sëñ Jili ndax sëñ Jili doom sëñ Abdou Lahad la sëriñ Chouaïbou boo ko yar moo ko jàngal alxuraan def ci moom lu bare def ci moom xam-xam te kenn ku ne xam na ni dunduk sëriñ Chouaïbou ci alxuraan la ak hadis ak xam-xam ñu bëggan mu dugal ñu tuuti rek ci sëñ Jili kon dañ koy jox sëriñ Saliou dañuy dellusiwaat ci moom sëñ Mouhamadou Fati ñi ngi yemoon ci daayira bi tudd na mi ngi juddu 2001 la juddu fii ci Touba kër sëriñ Jili mu Cheikh Abdou Lahad di ci siyaar baax soxna Aji Mbàkke mi nga xam ne doom la ci sëriñ bi bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo ko fondé woon di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér di ñaanal sëriñam sëriñ Fallu moom sëriñ Sidi mi nga xam ni sëriñ Jili moo ko toqi moo def ci moom lu bare yàlla yàggal ko fi loolu moom it te wér ci barke sëriñ Touba maanaam bu yaman ci sëriñ Fallu rek maanaam day doy ci liggéeyu sëriñ Jili ci kaw suuf buñ ci yaman ci moom rek te it ay sëriñ Fallu yu bare bari sëriñ Jili defar na ko ci alxuraan ci xam-xam ci liggéeyal sëriñ bi kon dañuy continuer ci daayira bi ba tey tudd na muslimina fekk fi ay daayira nuuru daare ni fekkaat fi yeneen daayira yoo xam ni ci biir kër gi lañ nekk di liggéey sëriñ Touba di dox ba 2022 tudd Taysirul Asir ñuy laaj daayira bi ban pas-pas la fas yéene am ci ànd ak bokki taalibe yi liggéey sëriñ bi ak bokk yi nga xam ne dañuy taalibe sëriñ bi te bokkugun ci daayira bi lan nga leen di gën a soññu ngir ñu mën a ñëw bokk ci daayira bi mën a ànd ak bokki taalibe yi liggéey sëriñ Touba baax a baax ci daayira bi sëriñ Mouhamadou Fati di siyaar ñi nga xam ne ñoom ñoo encadré daayira bi ku ci mel ni sëriñ Mouhamadou Fati mii ci la bokk mooy président bi sëriñ Moutada Gaye ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di secrétaire général bi sëriñ Mbacke Ndiaye ñu ngi koy siyaar Baye Cheikh Seck ñu ngi koy siyaar baax Baye Dame Sylla sëriñ Makhtar Fall sëriñ Saliou Touré kullim doo matal wala da ngay juum waaye nag loo gis lu nekk am na ñu ne ca bopp ba am na ñu ne ca wànqaas ya di ci liggéey ñooñu rek bu ñu leen tuddee day mel ni yeggale na ñëpp kon ñu ngi siyaar sëriñ Mouhamadou Sey Diouf moom it jàmbaar la lool di seetu sëriñ Thierno Diouf Lambaye ci daayira bi di siyaar sëriñ Laye Diouf magam moom la ñu war na jëkk a jiital sax ndax moom suñu sëriñ la sunu xarit la ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko bu baax a baax ndax bokk na ci nooru daayira ni boobu nga tuddoon sànq moo ko ni wax ñing bàyyi woon naa leen ci xel lool ak sëriñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne mooy mi ci daayira bi di ci liggéey léegi ba mu tolo kon daayira bi ban pas-pas la fas yéene am ci ànd ak bokki taalibe yi liggéeyal sëriñ Touba ci kër sëriñ Jili sëriñ Mouhamadou Fati. jërëjëf sëñ Abdoul Ahad Mbaye xam naa balaa ñoo tontu sa question ñoo dabaatal ab nuyoo rek ci sëñ Mouhamadul Mourtada Gaye bi nga xam ne mooy njiital THTV di ko sant bu baax di ko gërëm ci taxawaayam Mourtala nag xëy na du ay atam waaye pas-pasam may na ko ba ku ko xamul dégg nga ko ci taxawaayam ci biir dëkk bi léppam di Serigne Touba rek ñor ko ñu xam ci dara nag ndax ñu nag ñoom ñoo goneendoo defandoo lu bare kon mbir moomu danañ ci mat seede télé bi THTV defe naa mooy Touba Xarasaxallaahu kuréel la goo xam ne daf ko sosoon uniquement ngir saytu wala boog jéem a saytule sëriñ bi dëkk bi ba ruur mi nga xam ne moom la sëriñ bi bañoon ci dëkk bi bañ fee am jaare na ko nag ci ay yoon yu bare waaye jamono ji li ñuy wax technologie ak communication dafa gaaw ci dafa doxin woo xam ne rawatina communication lépp lu nit bëgg a réussir rek ci communication nga koy jaare
kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm loolu rek lañ ci bëggoon a dabaatal ndax mënuñoo toog ci écran te seeraluñ ko loolu te ñi ñu xam buñ déggee ñu seere ko danañ xam ne wa ma shahidna illa bima alimna kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci loolu ak ñim ko àndal ñëpp nag buñ fi nekkoon di lim ay injazaatam ci loolu xëy na dañ fiy fanaan jëwriñ Abdou Lahad balaa ñoo ñëw ci li nga ma laaj dëgg-dëgg ñu dugg ci yuq bi mooy li nga ko waxee dañuy sant mboolem ñi nga xam ne ñoo encadré daayira bi ñoo ko ŋànk ñu bokk ci nekk maa ci gën a xëy na man la ñuy tudd waaye maa ci gën a néew lu may liggéey moom laa waxoon barki démb ci bi ñuy jébbale suñu hadiya ma wax sëriñ bi ne ko mu santal ma mbooloo mi ma àndal mi nga xam ne dañ maa jiital ci mbooloom ci daayira bi maanaam la cay coona ñu tegoo ko la cay noflaay ñu bàyyee ma ko daayira bi nag daayira la boo xam ne comme daayira yëpp dañ ko dafa maanaam lépp lu daayira di am na ko am na cellule de communication ginnaaw ba mu amee njiit muy président am na trésorier am na organisation am na mboolem daal lu daayira di am na ko loola nag ñu nekk ci bopp bi yaa ngi ko doon commencé lim yow mi nga xam ne yaa jàkkaarloo yaa nekk ak feggoog ñun yaay président organisateurs yi sëñ Ba Cheikh mais Seck di président yor cellule de communication bi su ko defee Mouhamadul Mourtada moom it di secrétaire général sëñ Baye Dame Sylla ak sëñ Bakk Ndiaye ñoom féete ci wàllu trésorier bi ñoom sëñ Abdou Lahad Mbuub ku lim daal comme ni nga ko waxee da nga dul matal waaye danañ ñëw ci ñoom benn par benn ñëwaat ci mbokki soxna yi soxna Fatou Mbaye ak ñoom soxna Mame Boussa Dieng ak soxna Ami Kolle Fall ak soxna Nday Mbaye ak ñoom ñëpp ak mboolem ku nekk ci daayira bi rek xëy na danañ ñëwaat kii leen waaye sëñ Abdou Lahad daayira balaa ñoo ñëw ci sax jëmmi daayira bii ñu ne ci pas-pasam ak li ko tax a jóg ak nangam daayira lii soloom am importance am dafa dugalante ak ndigalul sunu borom daayira waxoon naa leen ko léegi maanaam daayira balaa am dafa am lu koy composé li koy composé nag mooy ay mag ak ay ndaw maanaam d'abord mbooloo lay doon ba noppi mbooloo moomu nag bu ko doonee mbooloo moom dafa am lu muy séddaliku mooy dafay doon ay góor ak ay jigéen ci biir góor ak jigéen yooyu dana am ay mag dana am ay ndaw li sabab loolu nag mooy dafa am liggéey yoo xam ne ci biir mbooloo góor rek moo ko mën jigéen mënu ko am na liggéey yoo xam ne jigéen rek moo ko mën góor mënu ko waaye am na liggéey yoo xam ne ndaw rek moo ko mën mag mënu ko waaye am na liggéey yoo xam ne mag rek moo ko mën ndaw mënu ko kon loolu mooy composé man mbooloo mën a am bu mbooloo amee ba noppi nag mu tudd daayira baatu daayira dafay wuyu li nga xam ne moom noonu lañ koy defee formule bi maanaam dawru day wër waaw su ko defee léegi su ko kii aaye tey kii aaye ko tey bu ko defee muy wër suñu biir ab kuréel lay doon maanaam daayira mooy tudd mooy kuréel donte mën nañ koo jox turu xisbu bu fekkee ci kuréel boobu lañ koy jëmee su ko defee nag jëmmi daayira ci boppam wax nañ ni Serigne Cheikh Mbacke mooy ki ko njëkk a sos ci Touba Serigne Cheikh Mbacke nag nee na ba mu koy sos xol yi booloo moo taxoon te xol yi booloo ñu nekk benn alxuraan moo ñu ko njëkk a digal ci ay barab yu fasanti ko te sunu borom saa buy wax loolu ci jullit ñi ñu booloo nekk benn daf koy itteel boo xam ne daf koy ràbbu tënk ko tënkin boo xam ne dafay kii Serigne Saliou mi xëy na moo ma ciy gën a xuus gën ma ca sore muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu gis nga ci benn phrase sunu borom digle na ci ay ndigal yoo xam ne daanaka bu benn bi rek matale woon na sunu borom bu ne woon wa'tasimu bi hablillahi yaakaar naa mu doy waaye def ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an bu ca yemoon rek su boobaa day doy waaye wala tafarraqu nga xam ne kon ci benn phrase rek tudd na ci mbir moo xam ne kon loolu daf ko ñor te daayira bokk na ci loolu maanaam bu fekkee daayira la boo xam ne defee nañ ko nañ ko war a defee ña ko yor mel nañ war a mel yaakaar naa ci ndigal loolu lay tàbbi sunu borom dellu di soññaat jullit ñi ngir ñu mbokkoo nekk benn mu ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun kon al islaax baynana maanaam ngir mën suñu diggante mën a yëwén bokk na ci ñuy daje
di gisee kenn ku nekk di xam sa problème mu morom kenn ku nekk di xam sa jafe-jafe morom yërmande joo day gën a yokku su ko defee su boobaa islaax bi day gën a jàppante waaye beneen barab ngir di wax jullit ñi leen wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwan maanaam dee leen dimbalante ci njëkk ak ragal yàlla te bañ a dimbalante ci noonu ak bàkkaar kon bu sëñ Cheikh Mbacke ñëwee ne xol yi booloo moo tax ma sos ko wala ma def ko jaaree ko nag ci ay formule yu bare bari xëy na loolu sax mën nañ cee bañ a jaar ngir temps bi waxtu du ñu ko may waaye bokk na ci daal ci daayira moom bu fekkee defee nañ ko nañ ko war a defee dafay tàbbi ci biir ndigalul sunu borom moo tax sëriñ Cheikh Mbacke ku xarañ la woon ku mënoon a jël mbir defen woo xam ne macha allahu taala kenn ku nekk dañ ciy gis sa bopp kon suñu Abdou Lahad daayira xëy na loolu laa la ci mën a wax ci côté boobu bu ñu duggee nag ko tuuti ci suñu daayira bii xëy na mën naa doon daayira boo xam ne dañuy olof nag mooy wax ne koy tagg sa bopp doo jom waaye dafa am particularité ndax daayira la boo xam ne ci daara la sosoo mën nañ ñi ko composé ñëpp daanaka ay donga daara lañ bokkoon nekk ci daara ji ci biir ñooñu am ñoo xam ne suñuy sëriñ lañ doomi sëriñ bi lañ ñenn ñi ay doomi yeneen i kilifa lañ mën naa ne fépp foo jël ci waa kër sëriñ bi waa kër sëriñ Tuubaa li ñi ci ëpp am na ci ñoo xam ne sëtoo nañ ci foofa bokk ci daayira bi te loolu maanaam liy dëggal sa wax ji ci ngi ni daayira bi sët sëriñ Tuubaa dañ cee bokk maa ngi fàttaliku mos nañoo dem kër Sëriñ Abdu Xafuur benn sëtam bu ñuy wax Xafuur Mbàkke aye woon ko keroog fa lañ fekk Sëriñ Abdu Xafuur lim ñu wax mooy daayira bi nu mu tudd ñu wax ko mu ne lu ñuy natt ñu wax ko mu ne bind leen ma bokk naa loolu damay dëggal sa wax ji kon neel bismillah loolu it yaakaar naa dal nañu ci kilifa gu tedd gu baax gu laabir muy sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom gën koo wéral gën koo dëgëral xëy na loolu danañ ci yu mel yooyu danañ ci gën a xuus waaye daayira bi daal sëñ Abdou Lahad lan mooy li hadafam dëgg-dëgg jubluwaayam mooy liggéeyal sëriñ Touba liggéeyal sëriñ Touba googu nag dañ koo jaare ci buntub sëriñ Jili Mbacke moom sëñ Abdou Lahad sëriñ Jili nag yëkkati li nga xam ne moom bis bokk na ci bis yi mu gën a fonk muy màggalu Cheikh Abdou Lahad mu jël ko teg ko suñu loxo màggal googu nag ñu jël ko di ko liggéey daayira bi nag am na ay comme xaddiye yoo xam ne war danañ ko warloo am na ay jëfin yu bare bare yoo xam ne daayira bi dina ko jëf waaye xëy na bu ñu ci àggee soo ma ko laajee danaa la wax benn par benn ci particularité boobu ma la doon wax boo xam ne am na ci daayira bi te xëy na mën naa amul ci yeneen yi wala boog ñeneen ñi ñu ngi koy am na sax ñoo xam ne xëy na ñu ngi koy roy ci ñun waaye loola it buñ ci àggee dana doon loo xam ne daal xëy na dana doon particularité insha allahu taala kon ñoo ngi tuub bu baax tey jégalu di delloo kàddu gi ba mu agsiwaat ci ñun insha allah jërëjëf sëriñ Mouhamadul Fati président ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di koo xam ne nii ku am pas-pas la ci li muy def ku am bëgg-bëgg la ci li muy def ndax 2001 ba 2022 maanaam doon ay démb ak bëkki démb lu yàgg la ñu jiital ko ci kanamu daayira bi muy ànd ak membre yi di liggéey te néewaana nga gis mbooloo moo xam ne nii wala kuréel boo xam ne nii dañuy jiital nit lu mat juróomi at wala fukki at te changé wuñ ko kon loolu ci pas-pasam la ci bëgg-bëggam la ci ambition am la te ci bëgg a liggéey sëriñ bi la kon ñu ngi lay jaajëfal di ñaan yàlla suñu borom gën laa kartanal bu baax a baax a baax ba li nga yéene liggéey sëriñ bi mu gën laa yomb lool ci barkeb sëriñ Touba kon xam naa dañuy desuwaat ci sunu sëriñ di sëriñ Salif Mbacke mi nga xam ni moom kenn ku ne xam na ni sunu xarit la wax dëgg yàlla dama koy seereel mboolem ko xam ni yaa ngi seetaan ci TV sama xarit la sama wëllëre la ndax da koy doxee te di ko waxee di siyaar bu baax sëriñ Bado Mbay sama rakk moom it di ko xam ne nii ku am pas-pas la ci liggéey sëriñ bi moo nekk microcentral daayira bi mook sëriñ Mouhamadou Sey Diouf mi ma tudd léegi ñoom ñaar ñoo ko yor moom it ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax ndax wolof dañu ko fóotal mbët roccil bar Bado sama rakk la sama xarit la waaye man gëm naa ni man moo ma gën ndax ku nangoo liggéeyal sëriñ bi la te it da koo bëgg loolu moom lu ma marqué ci moom la waaye nag biteel bu ne la mu def la saañ bay xeeñ ku kon mooy waajuram sëriñ Dawda Mbay ku sëriñ Dawda Mbay mooy koo xam ni àndoon naag Cheikh Abdou Lahad ñaar fukki at ak juróom benn wala ma ni fanweeri at ak nangam di ko liggéeyal sëriñ Touba ci biir kër Cheikh Abdou Lahad kooku mooy waajuram kon ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom dolli koy leer bu baax a baax a baax ca barsaxul Muhammadiya sëriñ Salih yaa ngi woon ci Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ni kenn ko ne xam ne sëriñ Touba mooy waajuram
soxna Mariama Jaxate mooy waajuram bokk ak Serigne Souhaïbou lépp waaye nag di doomi ndey ci Serigne Saliou Mbacké yàlla na yàlla yokk leeram buñ ci bëggee dellusiwaat ci Cheikh Abdou Lahad ndax ki nga xam ne mooy borom ëtt bi ñu toog di sëñ Jilim Cheikh Abdou Lahad bëgg nañ tamit nga am ci loo ñu leeral ndax kenn ku ne xam na ni Serigne Jili Serigne Souhaïbou moo ko yar moo ko jàngal alxuraan moo ko jàngal xam-xam lu bari moo ko def ci moom ba jikko ji mu yor ku xamul woon Serigne Souhaïbou boo ne jàkk sëñ Jili da ngay daal di xam kan mooy Serigne Souhaïbou ndax ci maandu gi ci dal gi ci yiw gi ci tey gi ci nangoo jàngale bëgg alxuraan bëgg xam-xam fonk doomu aadama te fonk wëllëre lépp mi ngi daji seen Jili te loolu Serigne Souhaïbou moo ko def ci moom di ñaan bu baax seen Jili suñu borom yàggal ko fi lool te wér moo ko njabootam ak bokki taalibe yi buñ bëggee desiwaat ci Cheikh Abdou Lahad lan nga ni waxaat Cheikh Abdou Lahad ñu doog a desi ci seen Jili mi nga xam ne kenn la ci njabootu Cheikh Abdou Lahad Serigne Saliou. waaw ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di amaan mbégte ak kontaante bu baax waaw Cheikh Abdou Lahad moom ni ma la ko waxee rek ci njëlbeen gi noonu la ganee jamono ci njaareem nekk fa tamit waajuram di soxna Mariama Jaxate nekk fa ak moom ba ni nga xamee ne noonu la demee ba mata dal jàng wax nañ ne nag bi mu demee ba mata dal jàng moom ci boppam Serigne Touba da ko woo ba mu ñëw mook ay rakkam muy Serigne Salihu ak Serigne Souhaïbou ak Serigne Abdou Samad ñenn ñi nag dañoo wuute ci Serigne Touba nee nañ moo ko dalalal boppam ñii nee nañ maam Cerno borom Daarul Muxti la leen boole woon xalaa kulli xaal daal ba mu leen jëlee moom dafa woo Serigne Hamsatu Jaxate mi nga xam ne mooy seen nijaay woo ko ba mu ñëw mu ne ko man kat damaa bëgg nga xam ne lii nit ñi di def di ko teg ci ay aada dama ko defut muy jël samay doom di ko jox seen nijaay ngir aada yi xew def ma ko damaa def ci yow loo xam ne dama koo bëgg a def ci ñoom te sama jot mayuma ko ma bëgg nga defal ma ko ci ñoom maanaam mooy jàngal leen yar leen ba mu ko waxee Serigne Hamsatu nag Serigne Hamsatu tamit daal leen di jël daal leen di indi fii ci Touba wax nañ ne commencé na leen a jàngale ab diir waaye nag li war ci diggante ab sëriñ bu muy akub dongaam ci jàngale ci xeeti jubbante gaak xeeti yenn saa nga àgg ak moom foo xam ne tey ji mënta ñàkk ci njàngale ma loolu bëggul mu dox seen diggante ak ñoom ndax loolu wormaal gi mu wormaal Serigne Touba moo tax mu daal di jël ku ñuy wax Serigne Alsaan Jaxate daal di koy boole ak ñoom ndax bokk na ci li ko Serigne Touba waxoon na ko moo xam yaa leen di jàngal wala koo leen mën a jox ci biir réew mi xamal ko ne ko bis bu leen jàngalee ban wattu alxuraan day àjjana yi ëllëgam maa ko koy warlool looloo waral Serigne bi daal koy jël boole leen ak ñoom ñu commencé di jàng ci Serigne Alsaan boobu tamit Serigne Amsatu amoon na ay tool yoo xam ne tey jii bu masaana jàng ba wàcc dañuy dem ca tool yi dafa liggéey nga xam ne da leen a boole woon jàngal ak tërbiye Serigne Abdou Lahad nag diir bi muy jàng ci njëlbeenam maanaam am xelam dafa desee woon a neex ci zahir ndax daana wax ne man daana xëy di jàng ab bind suba ba ngoon duma ko tari si ñoom Serigne Saliou lool seen xel ubbeeku ci lool ba benn bi Serigne Hamsatu ñëw Serigne Alsaan na ko Serigne Hamsatu laaj ko na ko nuñ def ci njàng mi mu ne ko ñii moom danañ mën alxuraan waaye Abdou Lahad nag moom jaaxal na ma loolu ndax ab bind dama ko koy jox waaye da ciy yenn te du ko mokkal mu ne ko xanaa kon loolu bu ma demee njëriñ wax ko Serigne bi wax nañ ne ba mu demee njëriñ wax ko Serigne Touba Serigne bi daal di koy wax na ko maanaam àndal ak moom nga ñëw ba muy dem ci la ànd ak Serigne Abdoulahi Jaxate ba nga xamee ne dem nañ ñoom ñaar ba àgg ci xissa bu gudd boo xam ne dama koy tënk ban demee ba àgg Serigne bi daal leen ni woo ñu ñëw toog sëñ bi daal leen ni boobu fekk Serigne Abdou Lahad Jaxate mi ngi toll maanaam sóoratu sóore Serigne Abdou Lahad toll inna fatahnaa laka fathan mubiina Serigne bi tariloo leen Serigne Abdoulahi Jaxate nee na ma tari ba mu yàgg ma gàgg nee na mu tariloo Serigne Abdou Lahad nee na ma tari ban tamit daal di gàgg Serigne bi daal di koy laaj na ko lii leen gaar bu leen masaana gaar fa daara ja nu ngeen def Serigne Abdou Lahad na ko laaj ko Abdou Jaxate mii Serigne Touba na ko Abdou Jaxate mooy lan na ko bul nangoo doon jaamub njaxate dooneel Abdullahi jaamub yàlla daan na ko xam ngeen lii leen dal lan moo ko waral muy fàtte gi mu ne dee mu ne ko saytaane koy def ci nit dama ko bëgg dindi ci yéen nag daal leen wax na leen ndax man ngeen a jàpp Serigne Abdou Lahad sax dafa wax ne Serigne Amsatu lañu booleel Serigne Amsatu daal di ànd ak man ba ca bitti nee na Serigne Amsatu di ma sottil may jàpp ba ma jàppee ba njàpp ma àgg ma daal di dellusiwaat bi ma dellusiwaatee ba toog Serigne bi daal na ko dandu si moo Serigne Abdoulahi Jaxate ñu daal di dandu si Serigne bi daal di wax Serigne Abdoulahi Jaxate tàllal sa loxo mu tàllal loxoom Serigne Touba tifli ci loxoom na ko wannal Serigne Abdou Lahad nag Serigne Touba dana ko ŋaal mu ŋaa Serigne bi daal di tifli ci biir gi mi ngi kem ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon Abdullahi ibnu Abbas ba mu koy ñaanal tafsiru alquran suñu borom déggloo ko Serigne Touba tamit loolu def daan na ko nag kon fàtte googu dindi naa ko ci yéen na ngeen dem te ngeen góorgóorlu daal di summi lenn ci mbubb yi mu soloon wala ci kaala yi mu yoroon jox ko Serigne Amsatu
na ko demal ca soxna yi nga jox ko soxna soxna fat si la te nga wax ko na ko dagg lu mu ci daggee na ko ci ombaat ba mu mën a nekk luñ mën a sol bu mu ca bàyyi dara sëñ am sut nee na ma yóbbu mu defar ko ba mu àgg ba mu ñëwee sëñ Abdou Lahad nee na joxatuma ko waaye du ko joxat sëñ am sut na ko bu demee balaa moo commencé jàng na ko jiital ci yére maam na summi léppam sol ko ba noppi doog a teg leneen ci kawam doog a jàng waaye sëñ Abdou Lahad nee na bis ba ma Sëriñ Tuubaa defalee loolu nee na bis ba ma ñëwee bind boobu maanaam tare naa ci bis boobu ñaari bind ndax damaa ñëw suñu yàlla jox ma ab bind laataa jant bi di ximmeeku ma tare ko mu daat may joxaat beneen ma dóoraat ko nga xam ne kon loolu day firndeel ne dindi gi mu ko dindi gu gaaw a gaaw la goo xam ne sëñ Abdou Lahad nee na ca laa jaare amutut lenn loo xam ne dama koy xam di ko fàtte wala may gis dara te du ma ko xam da ci daan boole sax ne mbindum càmmooñ ak moom day jor laa ci yemale lu mu masaan a gis duutu ko fàttee lu mu xam duutu denc ci moom loolu nag da koo topp diggante bu gàtt nag mu daal di mokkal alxuraan ci diggante boobu ba mu demee nag ci yoonam wu mujj wi ba muy dem mook sëñ Abdoulaye Jaxate ñoo ànd ba tey bañ demee bay tollu Xuru Mbàkke la sëñ Abdou Lahad wax sëñ Abdoulaye Jaxate ne ko buñ demee njaareem na nga ñaan ko ku tedd ki mu may ñu ab kamil bu ñuy jànge wax nañ ne ban demee ba àgg ca yoon woowu xam nga ne ci la leen Sëriñ Tuubaa joxe woon ñamu àjjana woo xam ne sëñ bi da leen koo jox wax sëñ Abdoulaye Jaxate dafa wax ne ñam la woo xam ne bu la taqee doo gis fu mu la taq moo gën a neex lem te dafa mel ne tàndar ma jun dëbb ba leen ko Sëriñ Tuubaa joxee ca lañ jaare ñoom rawatina sëñ Abdou Lahad caf ka dawut saf dara ci moom maanaam suukar ak kaani ak xorom ak yooyu yëpp sëñ Abdou Lahad ñi ko xamante mu jëm nee nañ am na ñam woo xam ne daana dem ba mel ne lu soppeeku te da ko daan jëfandikoo ngir ñàkk a bàyyi xel loolu moo tax sëñ Abdoulaye Jaxate nee na ko woon utahimta min jannatin taxman xalaawatahu an satka taxman li ma xat kaan xablu xalaa la la Sëñ Tuubaa joxoon muy ñamu àjjana moo tax wenn ñam di fetul jeexital ci yow yoon woowu nag bañ demee ba àgg ba nuyoog sëriñ bi ba sëñ bi lam leen di doye mu doye leen ko ba ñu war a dem sëñ Abdoulaye Jaxate nee na sëñ Abdou Lahad damaa kobas ngir ma fàttali Sëñ Tuubaa kamil bi ñu ko waroon a ñaan waaye sëñ Amsatu Jaxate mi toog tax na ñemewu ma kaa wax dara sëñ Abdoulaye Jaxate nee na ma wax ci sama xel ne comme dégg naa ñu ne Sëñ Tuubaa moom day wax ak ay garab di wax ak ñu nekk ci bàmmeel yi su ma waxee ci sama xel dina ko xam daal di koy wax ci xelam na ko ku baax ki maa ngi lay ñaan nga may ñu kamil bu ñu jàngi Sëñ Tuubaa ne siggi xool leen ne leen ndax mën ngeen a jàpp ñu ne ko waaw mu ne kon dem leen ngeen gaaw jàpp léegi te ñëw ban ñëwee fekk nañ mu yónnee lu ñetti kamil ban ñëwee ba agsi sëñ bi daal di ubbi benn kamil bi daal di xool teg ubbiwaat beneen bi xool teg ba ci bu ñetteel bi sëñ Abdou Lahad nee na bi mu ubbee bu ñetteel ma wax ci sama xel ne man kamil bi laa bëgg si mi ne ma jege sil te nga jël ne leen kamil bi nag mayuma leen ko saraxuma leen ko aaluma leen ko dama leen koo lebal da ngeen ma fay ñu ne ko waaw mu ne lu ngeen may fayee ñu ne tekk mu ne da ngeen mokkal alxuraan bind ko bokk ab kamil bind ko indil ma bu ngeen ko dee bind nag bu kii wax na maay bind xaaju kaw bi kii naan maay bind xaaju suuf bi alxuraan léppam kaw la kii danaan maay bind fanweeri isib yi njëkk yi kii ne maay bind fanweeri isib yi mujj loolu de bu ngeen ko defee maa leen warlu seen àjjana daal di leen jóg leen dem kamilam boobu nag yàlla dogal na ne jot ak maanaam jotu koo jébbal Sëñ Tuubaa ndax bi mu ko bindee ba mu àgg mu war koo yóbbu ndax Sëñ Amsatu Jaxate daan def heure buy dem njëriñ ànd ak kenn ci ñoom bu bii mu ànd ak Sëñ Blaat bu bii mu ànd ak Sëñ Saaliw bu bii mu ànd ak Sëñ Soñ bii mu ànd ak Sëñ Ibnu Samat yoon wi nga xamee ne nag war naa dellu njëriñ fekk Sëñ Blaat ab kamilam àgg mu ne ko damaa bëgg kat comme man sama kamil àgg na te ñii àggalaguñ damaa bëgg ñu ànd dem ci sëriñ bi bu ko defee ma jébbal sama kamil Sëñ Amsatu ne ko man li ma Sëñ Tuubaa waxoon loolu laay def moo daal dem Sëñ Soñ bu ne ko comme yow yaa war a dem te ngaa wax Sëñ Amsatu maanaam mu bàyyi ma dem te yow nga toog Sëñ Soñ bu ne ko bu la ko Sëñ Amsatu nangulee man loolu awma ci jafe-jafe man ngaa dem waaye Sëñ Amsatu ne ko man moom li ma sëñ bi wax du ma ko bàyyi léegi nag yàlla daw nee na nag ban génnee di dem ba nga xam ne xam naa ne moom du ma dem ca laa wax ne bu ngeen demee yàlla bu leen ko gis moo tax ñoom ban demee jotu ñoo gis sëñ bi ndax ca lañ fekk sëñ bi duggam googu nga xam ne laataa muy génnaat mooy bi ko sëñ Mourou Moussa di génne di ko indi Touba ndax boobu fekk nañ mu làq léegi nag mu jàng xam-xam tamit ci ñoom ko mat a jànge sëriñ bi nga xamee ne sëñ bi jógee na fi kamil boobu noonu sëñ Mourou Moussa la ko far jébbal kamil boobu sëñ Mourou Moussa la ko jébbal léegi nag sëñ Mourou Moussa tamit daal di taxaw temm ci ñu jàng am xam-xam ci la ko jëlee daal di koy yóbbu tindoo di ci sëriñ Maxtaar Jeng Guyaar mu nekk fa di jàng ab diggante bu gàtt ci la sëriñ Muudu Mouhamadul Moustapha daal di jëli sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne doomi sëñ Mbàkke Kajoor la indi ko fii ci këram gii ci Daaru Xudóos ngir mu jàngal doomi sëñ Tuubaa yooyu xam-xam nga xam ne moo leen daan jàngal waaye ñoom sëñ Soñ bu wax nañ ne ñoom ñëpp ñu ne woon sëñ Blaat dana am xam-xam ndax bu masaana jàng du takkaraat lu mu jàng du ca dellu moom fu ñu jàngee ba noppi day tëj téeram nekk ci xasida yi ak alxuraan bi ba yaakaaroon na du sori ci xam-xam ndekete yoote boobu xam gim xam li muy jàng moo ko ëpp doole moo tax ñoom nee nañ bi mu nekkee sëñ Blaat bi mu nekkee xalifa discours bi mu njëkk a def ñoom sëñ Soñ dañ ko bëggoon a gis ci ruq ngir bindal ko discours bu mu war a wax waaye ba mu defee discours ba noppi dañoo xam ne ndekete kon fañ ko yaakaaroon ci zahir nii rek ndekete maanaam am njàngam romb na foofu kon maanaam ci ñii la jànge
Sëñ Tuubaa nee nañ moo ko dalal waaye xalaatu li xaalin Sëñ daan mu Sëñ Abdou Lahad li ma dégg moom daf na maam Cerno borom Daaru Muxti moo leen dalal ci ginnaaw kër Sëñ Abdou Xaadir këram foofu la ne woon moom moo leen dalal gannaaw bi la leen jox Sëñ Amsatu jox leen Sëñ Alsaan Sëñ Alsaan tamit ba mu leen jàngalee ban mokkal alxuraan da leen woo ñoom ñëpp ban ñëw ma ne leen maa ngi leen di jéggulu te da leen baal ak ci lépp lu ma leen mas a teg waaye damaa xam ne Sëñ Tuubaa lu mu wax mu am te dafa waxoon ne ku leen jàngal ba mu mokkal mu waral ko àjjana looloo taxal may sonn ci yéen ngir bëgg ngeen mokkal alxuraan waaye du dara ñu daal koy jéggal kon am njàng nag moom bu dee ci zahir liñ ci xam génn tindoo di ak kër Sëñ Abibu wax nañ ne sax am njàng bu dee ci fiq xalil la ci yam yeneen téere yi soriwu ci woon waaye boo ñëwee ba ci kanam da nga xam ne xam-xam bi maam ca la mu waxoon ba ko Sëñ dan ne tey Sëñ Abibu bi muy déglu sa discours bi fekk Sëñ Abdou Lahad bi mu toogee xalifa discours bi mu njëkk a def da caa wax ju yéeme Sëñ dan nee na dañoo tar rajo bi di déglu discours bi Sëñ Abibu romb ñu di dugg ci jàkkee Sëñ Sohaybu bu ji boobu ci kër gi la fekk ñu teg rajo bi ci bunt bi waaye Sëñ Abibu daa taxaw déglu waxtaan wi ba waxtaan wi jeex ndax boobu nee na rajo bu Sénégal la ko daan teg nee na Sëñ Abibu yéem waxtaan wi yéem goo xam ne nee na ca ngoon ga Sëñ dan nee na ma dem fa di ko siyaare ji ba ma demee na ko ñun de sa waxtaan wi tey dañ ko doon déglu far Sëñ Abibu romb fa sax waaye waxtaan wi da ko yéem lool tam moom sax nee na ma moo la jàngal soxraawul jaahiliya Sëñ Abdou Lahad na ko waaw moo ma ko jàngal de ci mbindum loxoom sax laa ko jànge waaye nag xam nga lan mooy wér laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa xam-xam li la yàlla xamal loolooy xam-xam waaw maanaam ci noonu la jànge ba suñ borom def ko géej mu nekk fóora ju rëy rëy joo xam ne fi mu àggoon ci xam-xam ñi jamonoonteeg moom wala ñun ñi nga xam ne fekkuñu ko fi te dellu ci ay waxtaanam sax xam nañ ne kii lim xam doonu luñ jógee ndax loolu moom mooy wa allamnaahu min ladunnaa ilman yonent yàlla Moussa ba mu demee ba jàpp na moo ëpp xam-xam ci adduna bi yàlla da ko yebal ci ku ñuy wax xudar ba mu ñëwee def na ko li picc mi cof ci ndoxum géej gi sa xam-xam ak sama xam-xam mi ngi mel ne loolu kon xam-xam xilmu ladunni yi du caage ne lu nekk ci téere lay doon waaye lu suñ borom di jagleel ab jaam ne te loolu Sëñ Abdou Lahad suñ borom defaloon na ko kon bu dee ci wàllum njàngam loolu lañ ci mën a wax. jërëjëf Sëriñ Saliou ci delti gi nga deetuwaat Cheikh Abdou Lahad wax ñu fi mu jàngee ku ko jàngal wax wàllu xam-xamam lépp leer na macha allah yal nañ ko yàlla fayal bu baax a baax te dolli koy leer te fa mu nekk ci barke Serigne Touba ñu ngi lay jaajëfal bu baax Serigne Saliou di ñaan yàlla yow it wax dëgg yàlla xam-xam bi yal na ko suñu borom yokk bu baax a baax ci barke Serigne Touba ndax yow it jàmbaar nga joo xam ne nii gëstu ngay def ci lu mën a doon ndax bëgg nga li ngay def te it am nga ci pas-pas am nga ci yéene kon ñu ngi lay ñaanal ci barke Serigne Touba barke Cheikh Abdou Lahad li nga fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci yoon wi suñu borom yombalal la ko lool ci barke Sëñ Tuubaa defal la kattan ci barke Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ni sa soppe la sa sëriñ la sa lépp la sa wasila la xam naa dañuy deesiwaat ci sëriñ Mouhamadul Fati ndax mi ngi woon ci daaira bi ma laaj daaira bi nga xam ne mooy Taysirul Asir ndax taalibe sëriñ bi rek ñoo ci nekk wala ndax am na ay soppe yoo xam ne nii soppe sëriñ bi la ndax kenn ku ne wax naa la ko sëñ ji li am na ñoo xam ne nii moo leen jàngal alxuraan ñu bari ndax ñooñu ñu bari ñi ngi ci daayira bi wala ñëpp ñi ngi ci daayira bi ak boo bëggee soññ ñi nga xam ne ñooy taalibe sëriñ bi nga xam ni yàlla dagal na bokkugun ci daayira bi gan kàddu nga leen di mën a soññ ngir ñu mën a bokk ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy daayira Taysirul Asir bi nga xam ne sëriñ bi moo ko tuddeel boppam tudde ko fële ca saate wala tudde ko fii ci Touba gan kàddu nga ni jox sëñ Mouhamadou Fati président. jërëjëf sëñ Abdou Lahad Mbaye waaye jërëjëf sunu sëriñ Saalihu Mbàkke Kajoor macha allah moom daf ma xaw a daaneel sax ndax waxtaan wi dafa kawe njort ndax Cheikh Abdou Lahad moom ay mbiram macha allah rek lañ ci wax day kenn comme tout dafa wuyu si aw turam te yàlla dogal nañu li ñuy nekk ay tuut tànk suñuy wayjur moom la ñu jébbaloon ba tax na lii muy wax nii ci ne sëriñ bi dara daawul sax ci moom loolu kon damay jàpp ne li may bëgg a wax nii damay jàpp ne kon ci loolu lay dugg ndax dafa am benn bis bi ñuy nekk ci kër gi Baye Moustapha Sylla mooy wayjuru Baye Dame Sylla mi bokk ci daayira bi Baye Moustapha Sylla moom koo ko wax ko xam Sëñ Abdou Lahad xam na ko dafa mës a ñëw indil ñu café goo xam ne sëriñ bi moo ci doon jëfandiku waaye café gi la may doon tout tànk maa ngi fàttaliku ne café gi saful suukar ci man waaw damaa xamul nag noonu la ko sëriñ bi jëfandikoo lan moo sabab mu jëfandikoo ko noonu ndax daa bëggatoon suukar wala yu mel noonu
waaye daal damay sama xel day dem ci li mu wax ne lépp ba mu xasee ñamu àjjana woowu lépp lu mu ñamate loolu la koy saf dara safatu amatul guu ci moom xëy na kon café googu moo tax daawul sukkër wala daawul lu mu tuddati waaye café gi daal moom wax dëgg yàlla bañ ñu ko joxee te yaakaar naa ne jotaay ba am na ko ñuy wax Abdoul Ahad Diop Daaru Salaam moom ci waa Kër Sëñ Blad la bokk ku xam ko Kër Sëñ Blad da nga ko xam moom it ma nga woon ci jotaay ba ku ñuy wax Baye Cheikh Diop moom it ma nga woon ci jotaay ba buñ ko fàttalikoo ci lii may wax ak li may doon gone suñ ko fàttalikoo ñoom danañ xam ne lii may wax nii dëgg la ndax Baye Moustapha Sylla moo indi café gi jox ñu ci ñu barkeelu muy lu sëñ bi jëfandikoo woon waaye café gi man maa ngi fàttaliku ne café gi safuloon suukar ci man kon loolu yaakaar naa firnde lay doon ci li nga xam ne moom la doon wax suñu dellusiwaatee ci li nga xam ne nag moom nga ma laaj mooy doxinu daayira bi ak it ku niñ nan la ñuy fexe ba nit ñi xemem ko ak it doxinu daayira bi rek nga xam ne boo ko waxee kenn ku nekk dana xam ba xam lii lu mu war a bokk la wala lii dund lu mu war a bokk loolu moom danañ ci sawar bu baax a baax waaye de dabaatalum nuyoo rek ci sunu sëriñ sëñ Abdoulaye Diouf mi nga tudd léegi nga xam ne moo doonoon jëwriñu Nooru Daarayni sëñ Mut Say Diouf mi nga xam ne moom it moo nekk ci wàllu communication moo sëñ Baddu Mbay sa rakk moom it li nga wax ci moom lépp ma di ko seere ñoom sëñ Abdou Lahad Mbuub ak ñoom ñëpp xëy na balaa émission bi jeex kenn ku nekk danañ la tudd ngir feddilee ko ci sa taxawaay ak sa pas-pas daayira bi nag sëñ Abdou Lahad li ma doon wax ne dafa am ay xususiyaat maanaam ay jagleel jagle bu njëkk bi mooy dañuy wax ne xamante bi ci gën a ne bi ci gën mooy xamante ci jàkka ji waaye am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ñi ngi ne xamante yi bu ginnaaw boobu jàllee mooy xamante bi nga xam ne ci daara ja la ndax xamante bi nga xam ne ci daara ja la am na ku ma mas a wax sax ne ma am na kilifa goo xam ne daf daan boole ak maanaam njaboot gi nga xam ne moo bokk ci famille boobu daf leen daan boole ci daara ndax daf doon wax ne nañ leen boole ñu nekk ci daara yi ndax bu boobaa dañuy ñemente nga xam ne koo xamanteel ci daara rek da nga koy ñeme loolu yaakaar naa feeñ ci suñu mbooloo mi kon mu doon daayira boo xam ne xëy na ci kër sëñ Jili la sosoo comme ni ma ko waxee ci njëlbeen waaye nag li ëpp ci ñu ko composé ci daara ji lañ nekkoon daara sëriñ Jili ndax daayira bi maanaam ñi composé daayira bi mooy ñi ci bokk ndax ñëpp taalibe sëriñ bi la wala am na ay soppe yoo xam ne nii dañoo sopp sëriñ bi rek ñëw bokk ci daayira bi kay du taalibe sëriñ bi rek sëriñ Jili moom wax dëgg yàlla mën naa ne ku amul yéene ci moom rek da nga koo xamut waaye ku ko xam ku ne am nga yéene ci moom ci pas-pasam ak taxawaayam ba tax na bi ñuy jëbale daayira bi barki démb rek dégg nga wax naa ko nee naa ko ñenn ñi sa njabootu bopp lañ ñenn ñi say taalibe lañ ñenn ñi say soppe lañ ñenn ñi ay am di jàmm lañ kon bépp catégorie rek boo xam ne ci ñooñu ma tudd mi ngi ci daayira bi ñenn ñi nag la sabab seenu bokk mooy dañoo jànge ci kër sëñ Jilim Sëñ Abdou Lahad dañoo jànge ci moom ñenn ñi dañoo seqoon ak ay wayjur maanaam dafa seqoon ak seeni wayjur ñenn ñi dañ leen ko jébbal ñenn ñi moo leen meññ loolu moo sabab lu mel noonu kon daal su ma la dee leeral lu mel noonu mooy ñoom ñëpp du ay taalibeem rek ñoo composé daayira bi waaye fenn fu ne nit bàyyi ko na fa bokk ci ñëw bokk ci liggéey bi ngir sopp Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëñ Abdou Lahad daayira bi nag doxinam li ma la ci doon junj mooy ginnaaw ba nga xamee ne lépp lu daayira di warloo di def ñu ngi koy def mooy dajaloo muy benn ñett yi sëñ Cheikh Mbàkke waxoon ne moo baax ci daayira mooy teew te teew bi teel ba nopp boole ko di teg waaw moom lañ ñaan ñetti taay teew teel teg dégg nga loolu ba ginnaaw bañ ko respecté ba noppi dafa am yu ñu ci suñu borom jagle laatal muy saa bu ñuy joxe suñu addiya danañ bind kaamil boo xam ne waa daayira bi ñoo koy bind suñu ko bindee ñëw jébbalaale ko sëriñ bi boole ko addiya ji nga xam ne moom lañ koy jox waaye jënd dem ci daral ga jënd aw nag ñëw boole ko ca waaye sëriñ bi nag gis nañ ni loolu ñu koy jox donte xeebu na ci ñun tuuti na ci ñun lool ndax suñu pas-pas ak suñu yéene ëpp na ko waaye alxuraan ji la ci gën a fonk ba ren jii biñ ko jébbalee mooy fukkeelu kaamil ak juróom-ñeent te fukkeelu kaamil ak juróom-ñeent yooyu ñi ko bind ñëpp maanaam ñi koy bind ku ci sëriñ bi jàngalul ku mu jàngal moo la jàng ba ci ren jii ñu amaat ci beneen xososiye boo xam ne lu yéeme la mooy ñi nga xam ne dañoo génne ci daara ji
seeni donga yi ñu doon jàngal yi nga xam ne ñoo leen jàngal ñoom ñoo bind kaamil bi am na ci ñoo xam ne seeni njaboot jiñ jural seen bopp bind nañ ci kaamil bi ñoo xam ne sëriñ bee leen jàngal seeni doom ñoom ñu wëlbatiku am doom seen doom bind ci kaamil bi liñ ci jublu mooy dañ ni ma ko junjee woon sëriñ bi dama ne ko defare baax na lool ndam la waaye li gën a nekk ndam mooy defar kuy defare maanaam defar nit ba muy defare ñu ne nag léegi ñun nañu xool ba xam li sëriñ bi def ci ñun parce que ñi nga xam ne dañ koy defaat ci ay nit lañ jàngoon mokk na wala mokkul waaye nag biñ ko saytoo ba xam nañ ni mokk na macha allah ndax am na ci ñoo xam ne man ak ñoom ñoo nekkandoo ci daara ji ma man cee wax am na ci kilifa yoo xam ne nag xëy na dama dul xam ba xam danañ bëgg ñu tudd seeni tur ci écran ñu tudd seeni tur télévision waaye su ma leen waxee ngeen xam leen Mourtala mi xam ne leen bu baax a baax seeni njaboot bind nañ ci waaye am na ci koo xam ne nag xëy na kilifa la muy setu sëñ Mor Mbaye Cissé muy Abdoulahat Cissé doomam bind na ci kaamil bi waaw te moom ñoo bokk nekk ci daara ji lu nekk ci moom sëriñ jilee ko def ci moom kon loolu mu doon loo xam ne daf may ñu dugg ci suñu diggante nag ak sëriñ bi ndax ñun suñu daayira bi li tax ma naan dafa am ay xusuusiya wala dafa am particularité ay jagleel mooy sëriñ bi maanaam daray daara bi da ko génn maanaam bala doguma la bala ngaa jàll maanaam li ngay leeral dafa am solo ndax nee naa la sànq ñi nga xam ne dañuy ay taalibe te bokk gun ci daayira bi buñ déggee lii war naa mën a tax ñu ñëw bàyyi liñ jàpp lépp te ñu bokk ci daayira bi ndax daayira boo xam ne buy jëbale addiyam alxuraan lay jiital te kenn ku ne xam ne ne Cheikh Abdou Lahad diggam ak alxuraan maanaam dara doxu fa ndax li naan yéene néeg la borom a cay fanaan Cheikh Abdou Lahad moo ko tekki ndax ba mu jëlee alxuraan def ko moomeelam def ko bëggam def ko léppam biñ ko gisutut ca biir alxuraan lañ ko yóbbu kon ñi nga xam ne dañuy ay bokki taalibe di taalibe sëriñ bi te bokkagun ci daayira bi bu déggee li war nañoo mën a motivé wu ngir ñëw takkuwaat ànd ak bokki taalibe yi di liggéey ci daayira bi continuer xam nga loolu du ma bëgg a dugg sax ci wàllu sëriñ Saalihu waaye dafa am loo xam ne léegi-léegi danaa ko leb mu dama ko lebal mooy kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu booykat ba dane Cheikh Abdou Lahad jëfam ji moom lay tontu kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu la sëñ Tuubaa wax waaye Cheikh Abdou Lahad jëfam ji muy daare kaamil bi wax jooju lay tontu su doomam sëriñ Jili Mbàkke moom mi nga xam ne moom moo ko meññ mu def lu mel nii ci alquran dañ naan delloon na battu ba ca ndaala yaa ko wax léegi loo noo ko waxee da nga ne biteel saañ bu ne biteel bu ne lam def la saañ bay xeeñ kon loolu dafa doon loo xam ne laagaru waaye li ci am solo mooy daayira bii nga xam ne mooy daayira Taysirul Asir képp koo xam ne yaa ngi seetaan TS TV wala ngay dégg ak foo ñu mën a seetaane rek ci biir réew mi ak ci bitim réew ubbil nañ la suñuy bunt ndax daayira bi dafa doon daayira boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ñuy teg ci aw yoon teg ci aw yoon mooy kenn ku ne xam na yërmandeem def ni ñu seet leen ka ca gën a néew doole ka ca gën a néew doole lam man ngeen commencé moo tax bañ koy tàmbali cotisation bi wala hadiye ji ngeen baal ma ci baat bi hadiye ji mi ngi nekkoon juróomi dërëm juróomi dërëm lañ ko doon def juróomi dërëm yooyu buñ ko masaan dajale am na ñoo xam ne sax wax dëgg yàlla jamono boobu ñaar dërëm lañ daan def ñaar dërëm ci xale yu ndaw yi nga xam ne seeni waajur ñoo leen daan tegal ñi nga xam ne ñu ngi woon ci daara ji léeg-léeg ñu for dara ñu saso juróom ñu dem ba mu jug yàgg ñu ne nañ koy def fukki dërëm loolu nag li ma ci leeral mooy ngir ñu xam ne liggéeyal Serigne Touba amul tànki gannaaw tànki kanam la te loolu su ma daanelee rek ñëpp danañ ko xam muy lu firndew ndax ci juróomi dërëm yooyu ñu dem ba mu jug yàgg ñu ne juróomi dërëm dafa néew ñu ko mën nañuy def fukki dërëm ñuy def fukki dërëm di def fukki dërëm ndax jamono bu ñu dem ba mu jug yàgg ñu ne nañuy def at mi juróomi téeméer 1250 ba mooy ñett téeméer ak juróom fukk ñett téeméer ak juróom fukk ñu dem ba mu yàgg ñu ne nañ ko def juróomi téeméer juróomi téeméer ba mu yàgg ñu ne nañ ko def junni ñuy def junni di def junni ba mu yàgg ñu ne nañ ko def ñaari junni maanaam saa bu ñu ko defee nag nañ xam ne kon suñu nee juróomi téeméer góor dañ ñaan téeméer ak juróom fukk jigéen ñaar téeméer ak juróom fukk jigéen
suñ nee junni góor dañ naan juróomi téeméer jigéen juróomi téeméer ñu dem ba mu jóge yàgg ci ñaari junni laa tolloon ñu dem ba mu jóge yàgg ñu ne nañ ko def ñetti junni ñu dem ba mu jóge yàgg ñu ne nañ ko def juróom benn junni fi mu ne nii ci juróom benn junni lañ toll ba ñuy njëkk bi daayira bi muy njëkk a joxe addiyam juróom-ñeenti junni la jamono ji àgg nañ ci million ak jëf ji nga xam ne moom la waaw lu topp gi nag mooy nag wi ñuy jënd ak yeneen yi ci aju loolu sax bu ñu ko dee wax moom xëy na day nuru ne dañuy wax lu ñuy jëf waaye loolu toq ndox la ci géej ndax kenn ku nekk sa pas-pas ak sa yéene Serigne Touba ëpp na loolu yàlla na ko sunu borom di gën a jàppandale ci barkeb Serigne Touba kon mu doon daayira boo xam ne loolu ma ci wax da ci am sëriñ bi it du dañ ci ndax ak yërmandeem ak bañ xaq ak bañ a sonal kenn ci moom sax xëy na loolu ñun ndax suñu njariñ la ñun suñu njariñ la maanaam ndax baatu sëriñ dañuy wax ne ñenn ñi dañ koo xare ci siraaj bi tekki làmp siraaj bi nga xam ne mooy tekki làmp am na ñu ne mi ngi bàyyikoo ci baatu olof mooy sayekatu njariñ ki nga xam ne daf lay jox njariñ daf lay sax njariñ am na ñoo xam ne sax dañ ne bu njëkk dañ daan wax sayekatu njariñ ñi nga xam ne seen làmmiñ dafa bari ñoo dem ba mu jugee ak ñu naan yow kan mooy sa njariñ sa njariñ googu moo tax ñu olof di mujj gi naan sëriñ xam ngeen olof léeg-léeg day fay yàq ay baat waaw ñu ne sayekatu njariñ ba mu yàgg ñu naan sa njariñ kee de sa njariñe ci kan mooy sa njariñ diw mooy sama njariñ maanaam ci moom ngay dem mu jariñ la ñu dem ba mu jugee ak nag ñu naan sëriñ waaw ñaari wax yooyu am na boo ci tàllal nag mu doon kii mu yanu maana ndax siraaj bi tekki làmp sëriñ daf lay leeralal yoon wi daf la di la xalal ngay dem ngir nga mën a àgg sa borom bu dee say njariñ tamit sa njariñ rek la lay wax jaamul yàlla defal nii jàngal la alxuraan dugal la defal la daal lim lay defal lépp njariñ sa njariñ lay doon kon loolu nag sëriñ bi daf ko topp ci ñun topp gi ci ñun mooy toujours dafay nekk di saytu ba xam ñi ngi tege lu nit ñi munut est-ce que ba xam ñi ngi def lu naka sa dul noonu ci daayira bi est-ce que loolu yëpp nag tax na ba kon comme sëriñ bi bu ko saytuutoon sax yar bi mënu yar ak li mu def ci ñun xalaatuñu suñu fukki xel xalaatul di ci def lu naka sa dul noonu rawatina nag ñu wëlbati ko xam ne kon mi ngi topp yi fi di ko bàyyi xel mooy li ñaan ab sàmm da ngay féete sax sàmm gannaaw saa bu naree nii rek nga xàjj sëriñ bi kon bàyyiwuñu benn yoon bàyyiwuñu ci saahir bàyyiwuñu ci baatin mi ngi ñuy ñaanal ci saahir mi ngi ñaanal ci baatin waaye nag mi ngi ñuy xelal tamit kon daayira bi nañ xam ne loolu mooy doxinam loolu mooy pas-pasam kon buñ ci àggaatee ba ma laajaatee yeneen question yu demee noonu insha allahu taala dañ ci gën a xuus incha allah jërëjëf xam naa danañ ñëwaat ndax waxtu wi mi ngi dem te it li des ci liggéey bi bëreetut waaye buñ desuwaatee incha allah danañ la laaj fan la daayira bi bëgg a teg ak ay tànkam ci liggéeyal sëriñ bi ak ci pas-pasam ak ci ambition kon dañuy dellusiwaat ci Serigne Saliou mi nga xam ni doon nañu waxtaan ci Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ni moo waral bis bi moo waral waxtaan wi waaye moo waral émission bi di bis bu ñuy amal fii ci Touba njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp di ko amal di ci siyaar bu baax Serigne Sidi moom Cheikh Abdou Lahad waaye di siyaar Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad di siyaar Serigne Moustapha moom Cheikh Abdou Lahad waaye di siyaar sunu Serigne Serigne Jilim Cheikh Abdou Lahad di siyaar njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp soxna May Lahad ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar soxna Maam Boussa Mbacke mii ci kër Serigne Fallou moom Serigne Chouaib bi di siyaar soxna Maam Ami Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad di siyaar mboolem njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp rek muy gu góor gi muy gu jigéen gi ñu ngi leen di siyaar bu baax ci bis bi nga xam ne mooy seen bisu wajur ten fas ko yéenee dëgmal suba incha allahu rabbi di ko def at mu nekk di ñaan yàlla at mu ne bu ñëwee dàq morom ci barke Serigne Touba ndax mbirum Serigne Touba moom ni ko Serigne Maodo Fat waxe léegi moom lay doon amul tànk ginnaaw léppam kanam la jëm di dellusiwaat Serigne Saliou ñu ngi fii ci ëttub Serigne Jili moom Cheikh Abdou Lahad di koo xam ne nii kenn la ci njabootu Cheikh Abdou Lahad gi waaye di koo xam ne nii Cheikh Abdou Lahad ginnaaw bu mu doonee waajuram da koo jëlaat joxaat ko waajuram muy Serigne Chouaib ñu bëgg tuuti nga ñëwal ci kan mooy Serigne Jili ak lan la Serigne Chouaib bu def ci moom ak Serigne Jili mooy kan ci yar ak jàngale ak taxoo ak yërmande ak bëgg xale ndax képp koo xam ni ñëw nga fii ci mbaaram mi di nga fi fekk ay dongo yoo xam ni kenn ku ne xam nga dongo ni muy mel ni mu baaxoo mel ñun ñëpp jaar nañ ci dongo man mii wax ak yéen ci biir kër gi laa dale jàng man ak Abdou Lahad Fall moom Baye Makhtar Fall di siyaar baax seen mag Serigne Gagne Fall yàlla na yàlla yokk leeram ci barkeb Serigne Touba ay doomam ñi ngi ci daayira bi ku ci mel ne soxna Ami Kole Fall ak soxna Ndeye Mati ak njabootam ñëpp ñi ngi ci biir daayira bi di leen siyaar bu baax a baax di siyaar Abdoul Ahad Mbuub di siyaar Serigne Jili Ndiaye di siyaar mboolem ko xam ne rek yaa ngi ci daayira bi te fas yéene liggéey
Serigne Saliou bu ñu bëggee xam kan mooy Serigne Djily loolu ci indil tuuti ñu continuer liggéey bi. waaw Cheikh Abdou Lahad ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax a baax di amaan mbégte bu baax a baax sëñ Djily moom gaynde doomi gaynde lay doon. waaw te olof nee na lu juddoo cim tàgg bu nawul jaaxali mbokkam. bala ngaa yegg Serigne Saliou seen gaynde muy ñëw ngay fàqu yat mën a jata ko gën continuer ñu dem. kon mi ngi noonu. wallahi loolu lu wér la. wallahi maanaam sëñ Djily moom li may wax rek man moom bu ma gëmee ni nit dana jub ba faatu te du mas a teggi tànkam ci njub ci sëñ Djily laa ko gëmee ndax nit ñun li ñuy nekk ay xale nekk ay gone ban ko xamee ba tey musu ñoo gis mu def lu jóoy ak sariya. Sëñ Tuubaa nag nee na karaamatul wali yi an laa yaxsiya. Sëñ Tuubaa nee na karaama gi gën a rëy ci wali di yor mooy teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqim te du ko wàcc. moo tax boroom xam-xam yi ahlu tasawuf dañuy wax ne alkaamilu man laa yutfi u nuur maarifatihi nuura warihi ki gën a mat ci nit ñi mooy koo xam ne maanaam leeruk xam yàllaam du yàq dara ci leeruk sarixam. maanaam nit dana àgg ci golli wala karaama foo xam ne day dem ba maanaam sariha day mel ne dañ koy xëtt yenn saay ngir da koy teg ci sañ-sañ. waaye dañ ne ki gën a mat rek mooy ki nga xam ne waxtu wu nekk rek doo gis loo ko mën a jëmee ci sariha. Sëñ Djily nag moom liñ mën a wax ci moom lu bari la ba ca njëkk mooy bokk na ci jikko yi nga xam ne suñ borom moo ñaal nekk ko mooy nit ku bëri sutura. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku suturaal ab jullit suñ borom yomal xiyaam dana la suturaal mboolem ñëwteef bu ma sa def. Sëñ Djily maanaam sutura gi nekk loo xam ne da koy def ay jamono di ko ñëpp la ko yemaleel. sutura si dafa yaatu ci ñëpp. ñaareel bi moom laa xam ci nit koo xam ne it maanaam yërmande moom ni nga ko waxee. Sëñ Djily ñaare ñun ñi nekkoon ci ak ronam xam nañ ne lim gënoon a bañ ci àdduna mooy ye suñu soñ bañoon mooy dóor gone ak jaxasoo ko jigéen. ñaar yi rek laa daan gis Sëñ Djily maanaam di ci soppee xar kanamam mooy dóor gone wala nit ki di jaxasoo ko ay jigéen te yooyu sëriñ soñ bi mi ko yoroon noonu la meloon ci moom. maanaam nag bëri xam-xam lool waaye ba noppi na teg li si Moussa Saliou di wax ne bërigo bu feesee danaan dégg waaye koo dégg muy kërëng-kërëng bërigo yu feesut bërigo bu feesut boo ko bërigee dana kërëng-kërëng waaye bërigo bu fees ndox lay def kooku day dégg. Sëñ Djily toog naa ci kanama wax ko na ko ñëpp dañuy kërëng-kërëng waaye bërigo yu fees yi yëngatuwuñ ndax fi mu àgg ci xam-xam fi mu àgg ci ragal yàlla te doo ko dégg mukk ci internet wala ci kanam di wane ne maay diw mi dem ak diw. loolu li ko waral maanaam mooy ñoom dañoo xamoon ne xam-xam jariñ la mooy jëfe. Sëñ Tuubaa nee na inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funun képp ku bëri xam-xam te régaloo yàlla loo mën a xam amoo xam-xam. xam-xam dëgg-dëgg jeexit ji mooy mu def ko maanaam mu def jeexital ci ragal yàlla ci nit wattaqullaha wa yuallimukumullah képp ku ragal yàlla suñu borom jox la xam-xam bu nekkul ci téere. waaye ak njàmbaaram dafa fes ci doonu doomi Sëñ Abdou Lahad rek yem ca waaye gannaaw ba mu jaaree fi mu war a jaar jàng ci Serigne Souhaïbou bi alxuraan ba mokkal ko jàngee fa xam-xam Serigne Souhaïbou bi ci biir daaraam daana jël ay nit joxaat leen Sëñ Djily ñu leen di jàngal. am na ci ñoo xam ne moo leen jàngal alxuraan ku ci mel ne Sëñ Abdou Samad mu Serigne Souhaïbou da koy faral di wax lu bëree bëri waaw. naka noonu tamit am na ci ñoo xam ne moo leen jàngal xam-xam da ngay tudd ku rëy ci yoonu marit ndekete boo demee ci histoire am bokk na ci dongi Sëñ Djily yi te du mas a taxaw fenn nit diw maa ko jàngal wala di ko wax. gannaaw ba nga xamee ne nag nekk na ci loolu ndigal la ko Sëñ Souhaïbou bu digaloon ca loolu la nekk maanaam muy jàng ak jàngale ak bay ay toolam. lislaam ñi koy liggéeyal yaatu na lool waaye damay faral di wax ne dem ba ci ab àll nga daal di fay dagg suuf su rëy ñëpp yaakaar na da nga koy bay ngir commerce wala dara nga daal di koy def daara jël ay millions yu takk def ca ba nga ko defaree ba noppi mën nga koo ubbi nit ñi dafa jàng di fay nga daal ne dama koo def waqfu lillaahi maanaam mooy loo xam ne da nga koo jox yàlla amul kenn fi mu toll nii daara ji Sëñ Djily tabax saate doonu daara ju ñuy doon waqfu boo ko déggee mooy loo xam ne yàllaa ko moom léegi nag wëlbati ko yëmul ci daara ji def ko waqfu waaye da koo jël yor sunu dund maanaam di jàngal nit ki jox ko dëkkuwaay ba noppi di ko dundal te laajoo ko benn dërëm maanaam kon su ma bëggee dégg li nga xam mooy Sëñ Djily daaraam jëm yor saate yóbbuwun fa dongo buy jàng di fay mukk yóbbuwun fa dongo boo xam ne waajuram day def chaque année mu indi ceeb ba mburu ba suukar déedéet maanaam ñi nekk ca daara ji xam nañ ne saakub ceeb mënta am ci daara ji ñaari fan te Sëñ Djily ko gàddu te ku feebar moo lay yóbbu faj la ba nga wér lu bëgg say mbokk yëg ko da ci ñàkk benn dërëm
maanaam ba noppi tamit nee naa la daara ji ku fa dem gis nga daara ji na mel xam nga ne xaalis bu bari la ci def waaye ba mu koy def tamit bindut leetar kenn publicité wu ko waxoon nañ ma dimbali ci lii dakaa defar ba mu àgg mënu ku bëgg a jàng alxuraan ñëwoon ba ñëpp ñëwee it mënoon nañoo indil daara ji ba noppi bàyyi ñuy dem di yalwaane waaye dana yéen ñëpp maa yor seenu dund kenn du ko ci defal dara kon loolu mooy maanaam wëlbatiku def fa jumaa joo xam ne fere na ci ay millions yu baree bari te la tax mu def ko fa rek muy dundal fa maanaam li nga xam ne moo ko maamam moom la taxoon a jóg muy yeesal sunna gi Sëriñ Tuubaa waxoon ne moom laa ñëw ngir def ko moom mu ñëw ngir dundal ko fa wëlbatiku tamit maanaam defar nit moom li ko ci yàlla may ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ci xoqal bu kaa waxalaa daan ne am na ci sëriñ si ñoo xam ne bu ñuy tërbiyee nit dañ koy tërbiyaa ci ruux ñii di tërbiyaa ci xaal ñii di tërbiyaa ci jëf loolu sëñ jili tërbiyaam ci xaal la koy defe du la woo di la wax bàyyi léegi bàyyi lee waaye yaay dem ba mu yàgg ngay xam ne lii danga ko war a bàyyi di am kersa di bëgg maanaam di bëgg lu baax di bañ lu bon te du taxaw di wax yow sëriñ bu matub sëriñ la ba noppi boole ko nag am sutura lool woyof lool bëri yërmande lool am kersa lool ëmbal ñëpp jàmm te yéene ñëpp aw yiw doon taalibe Sëriñ Tuubaa bu ko gëm nag li muy bëri xam-xam doo toog ak moom mukk muy wax di dellu ci borom xam-xam yi waxam jëpp ci Sëriñ Tuubaa la koy tënk te bu noppee wax ci Sëriñ Tuubaa du waaw loolu nag man moom laa gis ne képp koy ab taalibeem li nga ko war a roye mooy bul xeeb kenn Sëriñ Jili du xeeb kenn képp ko di taalibeem tamit képp koo gis da nga ko jox cër te da nga ko naw ndax moom ñëpp la nangul waaye képp ko di taalibeem tamit kenn warul laa maanaam ëpp jëf ci moom ndax lim xam ci yow wala lim def ci yow xam nga ne ba ilaa yawmi diini doo boo ko doon jéem a fay doo ko mën kon buñ ko wooteelee ab liggéey nga nekk as gor xam ne li nekk ci yow moo ko def ci yow bu la ci nit woowu tamit yaa ci war a ñëw sa bopp rawat na nga di ca ñëw ñu dala ca soññ nga di ca doxee nu bokkut ak loolu képp ko yaroo ci agronome war nga ko wattandiku bu baax kon daal Sëriñ Jili mooy jaamu bu yàlla bu nangoo ak njaam taalibe Sëriñ Tuubaa bu doyloo sëñ bi di dunde aw ñaqam di liggéey ci yoonu yàlla jàpp njàmburam demul fenn nekk ci yàlla loolu lañ xam ci moom ban ko xamee ba nii nag mësuñoo gis mu def loo xam ne suñ xel wala suñu xalaat dana lii sëñ bi waru koo def ndax lim ñuy yilif du tee ak nite ci la dox ak ñun boo ko teg ñi nga xam ne dañuy yilif nit di ko wan ne ko ne sa kilifa laa di dox ak moom nu mu la neex maanaam li muy jëflante ak yow da koy teg ci loo xam ne boo demoon ba toog ëllëg da nga xam ne sëñ bi na mu jëflante woon ak yow noonu la war a jëflante waaw du la xeer ci boppam di la gëmloo na man dong nga maanaam moom bu toogee yow sax du la wax lu jëm ci boppam moom ci lislaam la lay wax foo mën a nekk ci boo fay day dem ci loolu la lay dénk moo tax kon doomi Sëñ Abdou Lahad daal doomi Sëñ Abdou Lahad nag ku ko doon mënoo def lenn lu baax ak woyof nangu ak njaboot nangu responsabilité mën a muñ waaw loolu daal lañ maanaam nañ ko jukkee ci moom rek incha allah jërëjëf Sëriñ Saliou li nga seere ci sëriñ bi lu rafet la te it loolu moo ne Sëriñ Jili ku ko xam ni léppam alxuraan la waaye léppam sunna la xam naa ñi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi ñu ngi xamal ni waxtu wi li ci des bëreetut xaw naa xocc kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax xam naa dañuy dellusiwaat ci Serigne Mouhamadou Fati mu tënkal ñu rek li nga xam ni moom mooy bëgg-bëggu daayira bi ak fan la bëgg a jëme liggéey bi ndax liggéey bi day yem ci chaque année rek ñu dajale xaalis jébbale chaque année ñu dajale xaalis màggal wala chaque année ñu dajale xaalis def gàmmu ndax foofu rek mooy bëgg-bëggu daayira bi wala am na leneen bëgg-bëgg yoo xam ni daayira bi am na ko sëñ Mourou Fati ñu tënk kàddu yi rek ndax sëñ Mourou la mi ngi xamal ni waxtu li ci des bëreetul jërëjëf bisimilah. jërëjëf sëñ Abdou Lahad ñu ngi dellu di siyaare sëñ Saalihu bu baax a baax waaye nag dafa mel ni moom ni ma koy faral di waxee rek léegi-léegi day seet fay xasan mu wokk ko te nag fay xasan moom boo ko wokkee su doyul rek boo teggee sa loxo day xaw a doy waar loolu nag tax na ba sëriñ Jili moom lim ci wax macha allah mu ne su cee yokk lu ko gën a kawe waaye dafa bokk ci paggute fi sëriñ Touba dafa dugg ci biir ñaanuk sëriñ Touba te loolu suñ ko waxee dafay am firnde sëriñ Touba moo wax ci biir xasidaam ne wahab lana dhurriyatan tudimu alhamala saaliha ya qadim yow sunu borom yaa ngi ma may ay seet yoo xam ne dañuy
saxal jëf ju baax delluwaat ne durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu yow sunu borom nag ma may ay seet yoo xam ne dañuy yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dañ cay farlu boole ci dañ cay farlu googu nag moo ma ci itteel sëriñ bi kenn ku ne xam na ne ñun ñii man 87 ba léegi maa ngi moom sëñ Abdou Lahad moom moo ma ko joxoon waaye ba mu koy man ñun ñëpp xam nañ ne léegi-léegi sax daf lay yee nga daw dem tëddiwaat maanaam sëriñ bi fajar bu jotee mooy dugg ci néeg yi ci kër gi mooy dugg ci néeg yi ci kër gi ci néegi donga yi di leen fëgg ngir ñu jóg julli bu ñu noppee lu mu sedd lu mu liw moo ñuy jiite julli bu ñuy jiitee julli ba jant bi fenk doo ko gisaan mu dem mu fatu doo ko gisaan mu kii ci kurusam la yor moom sëriñ bi loolu kon farlu ci yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye farlu ci defare ndax yeesal diine moom boo fekkee da ngay yeesal yow si jëm bopp bu fekkee fexe nga ba bokk ci ne yeesal da ngaa war a defaraat ñeneen ñoo xam ne tamit bu ëllëgee dañuy yeesal ñoom it ndax mbir mi continuité lay doon kon sëriñ bi loolu mën nañ koo seede ci moom moo tax ma ne pàgguteefu sëriñ Touba la waaye dafa dugg ci biir ñaanuk sëriñ Touba lii sëriñ Saalihu miy wax ci saate jumaa ja la muy rëy lam ca fere ci ay millions ba mu koy ubbi kenn yëgu maanaam topp na sarti diine sarti lislaam mbooloo daje na moo xam ne tey jii doy nañ ci ubbi jumaa doy nañ ci julli jumaa mu julli ko waaye kenn ku yëg wala mu def ko événement amul te am na ñoo xam ne tabax nañ jumaa yu gën a kii jumaa sax du wax dëgg yàlla du ndaw du mu tuddati waaye nag du melul noona waaye bañ koy ubbi àdduna bépp ko yëg ngir xam ne defal nañ yàlla kon nag loolu ngir wane ni yàllaa tax muy def loolu moom la ñuy firndeel foofu kon nag da ngaa wokkoon fay xasan rek moo taxoon ma yegale foofu daayira bi nag li nga ma ci laaj dañ koy tënk rek ginnaaw ba ñu santee mboolem ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk ku ci mel ni sëñ Maxtaar Fall mi nga tudd léegi moom it ku ci am solo la macha allah ak mboolem ñi ko ŋànk ñëpp lii suñu objectif mooy hëdëf bi bokk na ci du rek li nga wax gàmmu jot ñu gàmmu màggal suñu blaat jot ñu màggal dajale addiyee jox sëñ bi déedéet fépp foo xam ne yaa ngi fay dégg mbooloo ci mbooloo yi sëriñ Tuubaa fu ñu àgg bëgg nañ faa àgg wala ñu raw ko ñu weesu ko mbir nag bu fekkee da ngay bëgg bay natt nit da ngay natt jot ko ba noppi doo ko jot weesu ko waaye nag xel nanguwul nga topp ci gannaaw nit dabagoo ko ba ko di xalaat du weesu ko maanaam da nga koy dab ba noppi waaw moo tax nag kon mbooloo mi liñ bëgg daal mooy danañ lii ñuy def nii bëgg nañ koo weesu bëgg nañoo dem ba daara yi nga xam ne moom la ñuy wax ñu am fa pàcc woo xam ne ñun ñoo koy féetewoo bëgg nañoo dem ba ay bâtiment yoo xam ne ñoo ko fay tabax bëgg nañ tamit ba lépp lu sëriñ bi yëkkati ñu njëkk ca mujj ci bëggatuñu daal muy def lenn loo xam ne ci coono yu muy toggoo yoo xam ne mbooloo mi mën na ko mu di ko def bëgg nañ daal bu ñu suñu borom dimbalee lépp loo xam ne mbooloo dana ko def ñu di ko def loolu nag la koy man mooy mbooloo mu dëggu mbooloo mu am pas-pas mbooloo mu ànd mbooloo mu nosu te loolu sunu borom mi ñuy dimbali ñu ciy góorgóorlu ñu ngi ñaan sunu borom jàppal ne ko ci barkeb Serigne Touba te yàq bañ fa àgg yow mi it ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant Serigne Mouhamadul Mourtada mii comme niñ ko waxe di ko gërëm bu baax a baax ci liggéeyam Mourtada ñu ngi lay wax ne la wéyal tabul geesu Serigne Touba ku koy liggéeyal moom moo lay jox jumtukaay yi nga koy liggéeyale moo lay kattanalal boppam bu dee dëgg ci yow nag njëlbeen gi nag dana la bàyyi di la xool ba xam dëgg la ci yow wala dëgg ci yow loolu mbiru suñu borom mbiru suñu borom la dafay xool ba xam li ngay wax dëgg la ci yow wala dëgg alif lam mim ahasiba an-nas ay yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatana alladhina min qablihim fala yahlamanna alladhina sadaqu wa la yahlamanna al-kadhibin sunu borom daf lay nat li xool ba xam Sëñ Tuubaa tamit noonu lay def boo duggee ci soobu ci li ko liggéeyal rek daf lay xool ba xam li ngay wax dëgg la ci wala dëgg ci yow ci njëlbeen gi nag dana xeebu nit ñi di la kii di leen nam tuddati waaye boo demee ba ci biir ba mu xam bañ xam ne dëgg nga mooy ñëw nag ñagal la boppam jox la ay ngànnaay ba noppi te du la bàyyi nga wét kon nag Mourtala yàlla na la sëriñ bi def noonu amiin amiin xam nañ ni sa pastéef ak sa pas-pas wérante wuñ ko loolu moom ñun ñi la xam nañ wérante wuñ ko
kon nag yàlla na la ci sunu borom gën a dëgëral Amiin. sëriñ bi jàppal la ko Amiin. tey laqal la ko fu yàq ak amiin barke Sëriñ Tuubaa la nga ca bëgg Amiin. yaa ko xam Amiin. nga amee ci lu kaw sa njort yaa ngi ñi nga àndal amiin THTV bi yàlla na doon télévision bi jiitu ci Sénégal télévision bu ëpp lu ñuy xool te di ca gis njariñ amiin télévision bu ëpp lu ñuy gise njariñ bu ëpp lu ñuy dégg njariñ amiin yàlla na ko sunu borom def ci barke Amiin. Sëriñ Tuubaa Amiin. te am nañ ci rafet njort ndax yaa ngi ci yoon wi amiin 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 nga dem nag ba raw ñëpp féete ñëpp tiim ñëpp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa amiin amiin luñ la yéene la amiin te lu ñuy tibbee suñu xol la yàlla ko Sëriñ Tuubaa def ndax suñu mbokkum taalibe nga tey liñ ko waxee jaxasoo nañ xamante nañ lu bare bari fii moom dañuy wax ne moom kuy tappale mën ngaa tappi te la ngay tappale du tappaloo du tappaloo waaw waaye nag bu fekkee da ngay dëggal boo doxee tuuti rek la sëñ bi laa doxoon kuy jëm ci yoonu yàlla woo ci nit ñi boo leen naxut foo geesu gis fa nit ñi wallaahi wallaahi waaw ndax boo doxee tuuti rek ñu xam fa nga jëm fii la ñu topp la kon nag ñu ngi sant ñëpp noo ngi gërëm ñëpp daayira bi ñoo ñu yabaloon ngir ñu ñëw wax ci seen tur góor ak jigéen mag ak ndaw lépp lu ci jub ñu xam ne ñu sant ko yàlla lépp lu ci dëng ñu xam ne jàmm bu xeebu bu ñàkk fasaaxa ñàkk xam-xam gàtt ëlluwa wax dëgg yàlla moo doon yëkkati kàddu yi waaye mbooloo mi moom lañ fas yéene woon a jotal ëppoon na lii kon ñoo ngi santaat sëriñ Xaadim bu baax mi ubbi woon jotaay bi ñoo ngi lay sant yow mi nga xam ne yaay présenté émission bi ñoo ngi sant sëriñ Saalihu mi di sant Mouhamadul Mourtada waaye di sant technicien bi nga xam ne macha allah moom it mi ngi liggéey ba mucc ayib di ñaanal ñëpp jàmm ju siitum xayran wa ko fiitum charran wala laqitum daran fi diini wa dunya wal axira salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fati ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ni tëjee nga ko émission bi ñu doon def tey fii ci kër Serigne Jirim Cheikh Abdoul Ahad xam naa dañuy jox moom Serigne Saliou bu ko defee moom it mu kaddu mujj bu ko defee ñu jox Serigne Xaadim rek mu yëkkati ay bayit comme ni ñu ko ubbee woon di ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bare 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 ci barke Serigne Touba comme ni ko Serigne Mouhamadul Fati ñaan la Serigne Moutala moom it noonu rek la ñuy daan def ñaanal ko Cheikh Mouhamadul Moutala mii nga xam ne moom it bokkum taal bi la ñu ngi koy jaajëfal bu baax di siyaar bokkum taal bi mu àndal di ñaan lii ñuy liggéey daal yàlla na Sëriñ Tuubaa teg loxo te kàttanal leen te yokk ko te yaatal ko ci barke Seydina Muhammad ko Serigne Saliou sa kàddu bu mujj. waaw Cheikh Abdoul Ahad ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di kontaan lool ci yi nga xam ne moo fi jib ci yëpp lu aju ci daayira bi ni ko Cheikh Mouhamadul Fati doon leerale bu baax a baax di yaakaar naa képp ku dégg ay kàddoom te pas-pas nga am ko Serigne Touba tax laa da nga ci gën a bàyyi xel bu baax a baax kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax nekk nit ku baax lool te woyof lool amul teel bi nag waaw ñoom moom day lu baree bari ci mbaaxam ñoo ngi barke alquran di la ñaanal Cheikh Abdoul Ahad Mbaye yow sama diggante yow ñëpp xam nañ ko maam boole ñoo ngi lay ñaan suñu borom defal la tawfiix ci barke Cheikh Abdoul Ahad waaw ci barke Serigne Touba waaw ñoo ngi am mbégte ak kontaan te di xamal mbokk yi ne leen waxtaan li ko taxoon a jóge rek lu leen lu jàngee ci dund Serigne Abdoul Ahad rek jàngi lañ ca mën a jàng nag lay xulaasatul xawlu mooy la am njëriñ dëgg mooy jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni suñ borom nee na jaamu ma képp tax ma indi leen fi léegi nag nañ jéem a roy ci Serigne Abdoul Ahad ci nangoo jaamu yàlla ak teg sa tànk ci yoonu siraatal mustaqim di santaat suñu sëriñ bu baax Serigne Jil Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad di nuyu Cheikh Mouhamadul Mourtada ni ma ko defee woon ci njëlbeen gi di ko ñaanal ni ko Cheikh Mouhamadul Fati waxee liggéey bi muy liggéey Serigne Touba mu àgg ci fu kawe njortam ci barke alxuraan te dara bañ koo gàllankoor ci barke Serigne Touba kon ñoo ngi leen di tàggu di ñaan suñu borom may ñu fekk at yu bëree bëri ci barke Seexul Xadim wa axir daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Saliou kon sëñ Xaadim xam naa bayit yi nga ubbee woon rek bi ñuy door liggéey bi ñu daal di koy tëjee ay bayit ci xasida bu ko defee ñu yëkkati jataay ba benn yoon jërëjëf bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi bégal sab xol na sedd nga sant yow ku yàlla bégal day bég te yàlla bégal na la sëriñ bi bégal sab xol na sedd nga sant yow ku yàlla bégal day bég te yàlla bégal na la bégal nga sëriñ sépp ak murid yi ba ñépp bég nga may leen ndam saytaane bañ na la fañ na la bégal nga saxaaba yi Mustafa teg ca Mustafa tajal nga namal mbooloo mi bari yépp naw na la bégal ngab jullit jay bépp yéefal mu wéy nga wéy tëlëf mënu laa yàqal kañul ñépp kañ na la jullit ñépp ak yéefar yi ñoo bokk yam ci yow amul ku ci xam aslaf ci yow mi le bér na la ku nabbu ku feeñ aslaf nga mboolem lu dee fi naw ci yow asakay sak baaxasab soppe may na la
dangay saf ku deg téeméeri junni fi asmarab te feeñal ca benn junni ñuy fas ne benn la dogon kon nga mee nag càgga nag ne la waqaran sëriñ sépp booloo ñëw ni mbir yaa ngi lew na la ku not gay ne not seggag mbafal dàq ñay mu daw bu soo wooki ba i noppil te wi yàlla gis na la ku lay def moroomit xam ne xel ni yaa ko man lewet gee waral ñiy den na doo waaye noonu la sarax nus ngërëm suy yokk faw wuta dootu fen te dal nii bégal mbàkke ngir yàlla bégal na la sarax nus ngërëm suy yokk faw wuta dootu deñ te dal nii bégal mbàkke ngir yàlla bégal na la sarax nus ngërëm suy yokk faw wuta dootu deñ te dal nii bégal mbàkke ngir yàlla bégal na la bismillah jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf addi am na solo lool macha allah yàlla na yàlla wéral baat bi guddal fan wi ci barkeb Serigne Touba. Émission bi fii lañu ko doon defee ci kër Serigne Jirim Cheikh Abdou Lahad àndoon ko président Mouhamadul Fati ak sunu Serigne Aliou Mbacké ak Serigne Xaadim mi nga xam ni doom la ci Serigne bi di ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bare bari ak jëwriñ yi nga xam ni ñu ngi suñu ginnaaw toogoon ci plateau bi di seetaan Baye Cheikh Seck Serigne Mbacké Ndiaye Serigne Mourtala ak mboolem ñi nga xam tamit incha allah bu image yi génne dana ko seetaan di ñaan yàlla lépp luñ ci wax yàlla na ko yàlla ful lu ci jub ñu sante ko suñu borom lu ci dëngee ñu xam ni jàmm xeeb moo doon wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf